Ay Woma Woma, ay Woma Woma, ay Woma Woma, ay Woma Sénégal Woma, ay Woma Woma, ay Woma Woma. asalaamaaleykum sama gars yi ñuy nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm si suñ émission Sportcast 221 waa gën nañ studio quoi tey dañoo upgrade cum ñoo ngi nii daal waa tey bari na lu ñu war a waxtaanee Sénégal liste bi am nañ lu ñu war a kaas am nañ yu ñu war a indi xam nga clashante entre championnat yi Inter Juve dugg na fii Barça wulli nañ leen wulli métti mais loolu yëpp dañ ci ñëw incha allah su ko defee daal ñoo ngi nii daal waa namoon ngeen ñu waaye tey ñoo ngi nii voilà. waaw semaine prochaine tamit incha allah match Sénégal yooyu yëpp dinañ ci ñëw mais comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ maa lay ziar. waaw what's up sama gars yi maa ngi ziar yéen ñëpp di la ziar yow tamit Big Mo di leen dalal ci suñu beneen épisode encore une fois waaw kon ni ko suñu waa ji waxee nam moo ngeen ñu mais ñi on est là ñëwaat nañ ak doole niveau comme ni ma ko waxee xaar leen lu nekk ci épisode bi nag. waaw ak sama waa ji Mamour Diouf ñu koy naan insaan ñu ngi lay ziar yooyu. waaw gars yi maa ngi lay ziar yéen ñëpp di ziar CJ di ziar Big Mo très si ginnaaw bi nga fàtte suñu waa ji moo yor lépp xarala yi di nuyu tamit ñëpp ñuy seetaan ñu nekk si TikTok bi ñu nekk si Instagram bi ñu nekk si Facebook bi everywhere waaye ñu ngi leen ñuy bëggee yéen ñëpp di leen wax niveau affaire bi nag lépp xaar leen lépp mën a ne. dañuy ko gën a yéegale niveau waaw ni noonu bismillah gars yi. noonu la ak Mohamed Sylla ñu koy naan 13 mu nekk si ginnaaw caméra bi ñu ngi lay ziar yooyu. technicien. delloo ziar sama gars yi maa leen nuyu di leen bëggee di leen wax welcome back suñu épisode bu bees. voilà mi ngi ko su ko defee tey ñu commencé wax ci Sénégal déjà am nañ liste bi liste Pape Thiaw bi nga xam ne génn na semaine bi passé ak ay blessures yu dul jeex nag. mais su kat moo ñu cat xanaa lu congolais daa mel ne gars yi dañoo sànni ay gris de. keroog defet bi non gars yi lii daal lii loxo jugu si. lii daa rax na. Habib Diarra ñëwul partie 6 keroog la blessure bu grave. bon partie 6 ñëw na sax de mais daa ñëw ak blessure bi donc on va voir yaakaar moon na jouer. waaw ak Lamine Camara tamit ñëw Boulaye Dia mi ngi blessé bañ remplacer ko moom tamit. Boulaye Dia last time maa ngi gis tey Habib Diallo ñu indi Habib Diallo. loolu dem bett na ma quoi man xaaru moon Habib Diallo. kan nga doon xaar mais Chérif Ndiaye lu tax mënuñu ñëw équipe nationale. non xaar nañu wax dëgg Chérif Ndiaye mi ngi 8 match 8 bi. Mbaye Diagne nag. Mbaye Diagne la bëggoon Mbaye Diagne dafa war a ñëw parce que man li ma bëggoon mënul d'accord mooy dañoo ne laaj résultat la ñuy laaj dafa effort ñu jël la Mbaye Diagne ak luñ ko mënti wax mi ngi def ay statistiques yu baax mi ngi passe mi ngi dugal c'est mi ngi ci championnat boo xam tamit c'est élevé luñ ci mën a wax Turquie la nekk D2 c'est équivalent à l'Arabie Saoudite voilà. rawee ko dara kon Habib Diallo du dem Arabie Saoudite ñëw amul yenn temps de jeu yi nga indiwaat ko c'est quoi le problème avec Mbaye Diagne loolu tamit lu ñu war a wax la c'est quoi exactement man bëgg naa xam what's going on. te Mbaye Diagne ñi nekk ci championnat am ay ñoom Ismaël Jacobs ñu ngi ñëw et cetera. moom deuxième division la nekk nag. waaw mais ba tey saa. mais fa la dem fi Kouyaté fa la nekk non. mais mi ngi dugal mi ngi dugal et que attaquant pour dugal quoi. Serigne Ndiaye daaw étoile rouge bi mu nekk deuxième division Turquie moo ko ëpp niveau de championnat bi mu nekk lu leer laa lay wax. te moom doon dugal ñu naan day dugal nañ ko woo. Mbaye Diagne di dugal depuis des années. loolu moom gars yi ñooñu ci mën a àtte moom. man moom je suis pour Mbaye Diagne quoi. parce que moi aussi moom ndax statistique la ñuy xoolee ci attaquant année yu mujj lu muy dugal kenn dugalu ko. mais Mbaye Diagne yàgg naa dugal te kenn woowu ko. c'est quoi le problème loolu lañ ko war a teg ci table bi parce que sénégalais la. sénégalais la am na dafa war a jouer comme ñëpp man nag. ak lu gars yi mën a wax dama ne Mbaye Diagne moom dañ ko war a woo. mais ngoog ñeenti joueurs yooyu yëpp blessé daal. mais le retour de Nampalys Mendy ak Lamine Camara moom Lamine Camara. Nampalys moom je suis pour. waaw Nampalys mi ngi joué mi ngi départ. te mi performé sax fële ci Watford. gaynde la dem na fi CAN boo xam ne nii amul club c'est CAN boobu moo ko toj. kon tey jii suñ ko indee tamit pour man yoon la de c'est loolu moo baax si bi concurrence milieu terrain fees dell. ak Ilaay Camara wax si Ilaay Camara tamit. non Ilaay Camara moom saa yi man pour man da ngaa woo ndax daa bëgg a créer benn groupe Pape Thiaw daa bëgg a créer benn groupe surtout pour l'avenir ndax Ilaay Camara moom jeune la te am na talent mais c'est vrai nag que yaakaaruma na jouer déjà mi ngi jógee ci blessure fële ci club je pense que ñetti match la joué gun mais quelques minutes rek la joué quoi ci fin temps bi
match bi passé joué na benn 30 minutes fait temps donc mun naa ni loolu gën a tax mu woo ko surtout préparatif CAN bi quoi et peut-être nag ak blessure ñu am milieu terrain peut-être ci match Mauritanie ñu am quelque temps de jeu mais pour man looloo gën a tax mu woo ko nag. waaw mi ngoog ak bon les autres ñi ñëw chaque jour daanaka ñoo fi ñëwaat. Mamadou Lamine Camara. Mamadou Lamine Camara en fait. moom tamit Mamadou Lamine Camara jour loolu de. c'est que ñun milieu bi moo saturé si boppam. moo tax su amee quelques blessures yenn booy mën a. mais am na benn absence boo xam tamit. John Lopy. oui surtout. non mais moom daa blessé. John Lopy daa blessé itam. daa blessé moom ah daa tamit. blessé. su blessé semaine bii passé mais rek bi ñu déjà. génnee liste bi est-ce que fekkoon na mu blessé tamit. si ci journée avant journée boobu kay journée boobu la John blessé. Lopy dafa amul chance quoi. ñun kay cat moo ñu. non congolais la ñoom la Wiching Diagne congolais yéen bu leen ñu fonto yéen bañ a dem coupe du monde rek jàll ngeen di xon suñuy joueurs yi di blessé barrage yi lu loxo def loxo mën na koo dindi bu leen ñu fonto mais am na bàyyi bañ tase Maroc dinañ tase bu leen ko fàtte am na joueur bu ñu doon xaar Mamadou Sarr. Mamadou Sarr daa blessé moom it indi leen ci ay moom it daa blessé Sarr blessé last minute. si quelques jours après bi mu ñëw décidé. loxo la loxo la mais waxi Malick Thiaw nag saa waaw Malick Thiaw instant waaw man Malick Thiaw moom defoon naa vidéo sa di kaas comme dam xam nga moom révolutionnaire la way raag de waaw mbay seen en tant que journaliste yow diplômé nekk kii dafa am wax yoo xam waroo ko di wax quoi pour man ay mystique ak yooyu loolu waxum mbedd la loolu ñun xale yi wala genre ñi nga xam ne sax ñoo nekk si balaa gars yi di ñu vaar ñun loxo bi ñuy wax dañuy fo waaw bu leen ñu vaar de waaw mais bayraam yow nga toog en tant que nga toog koo xam ne ni day topp équipe bi fépp fu mu jëm jege joueur yow tu te permets ngay toog ne joueur bi woow ñu ko parce que mystique la même su nekkee dëgg et que man jusqu'au preuve du contraire gëm naan du dëgg yow waroo ko wax peut-être ñi nekk si réseaux sociaux wala mbedd yi mën nañ ko wax ñu naan du dëgg mais yow nga toog si télé boo xam di sport ñëpp a koy seetaan ñëpp lay suivre ngay génnee c'est tel propos man loolu doxul quoi yéen da ngeen ay grand ngeen li ngeen war mooy ngeen positivité tout ce qui est positif ngeen tegal ñu ko lu négatif ngeen pousse ko pour protéger l'équipe protéger les joueurs parce que après image bi ngay joxe kenn xamul parce que léegi àdduna bi da ngay communiquer day dem doo xam fu muy egg dañ koy traduire ak yëpp ne ok kon équipe nationale am na mystique ak yooyu ñeneen ñi waroon ñëw sax dañuy ragal so loolu lu ñu war a bàyyi xel la xoolaat nañuy communiquer et que suñu grand la juste que benn mais Malick Thiaw dina ñëw wala du ñëw Malick Thiaw man je pense dina ñëw parce que maa ngi doon def ay recherche normalement règle phare yoo ne soo joué match ak sa équipe nationale muy match officiel que ce soit muy qualification coupe du monde wala coupe du monde wala coupe d'Europe wala qualification coupe d'Europe là dootoo mën a joué ci beneen équipe il te faut 3 ans minimum pour nga jouer mais Malick Thiaw yooyu yëpp amu ci moom ñaari match lañ ko woo ñaari match yi ñu ko woo yëpp match amical kon moom ba léegi mën na jouer Sénégal mais man dem naa si site FIFA bi tamit en plus xool naa ndax bokk na si ñuy régulariser wu en cours mais gisuma ko si franchement parler c'est bis bu si nekkee di nga gis mu nekk en cours après bu jàllee rek FIFA day publier ne kii changé na mais li gars yi dinaan Malick Thiaw Pape Thiaw daa ñëw si moom mu dàq ko yu kenn non Malick Thiaw Pape Thiaw seeti na ko Milan photo bi ñëpp gis nañ ko loolu ay waxi net la rek moom laa mbay seen moo ko wax moom seeti na ko graw ne grand yi kay loolu neex la ñuy wax grand yi xamoo ne état bi dafa war a jóg si ñoom lu leer nga wax new media jox ñu ñun boy grand yooyu la new media yow même match Newcastle kii nii kii demoon na fa Pape Thiaw seetage Newcastle ba toog ak papaay Malick Thiaw so yow yooyu noonu soo koy wax da nga war a teg dara si taal pour tëj page Sénégal bala ñoo ñëw championnat yi mais gars billets yi tamit gars billets yi doon jar 2000 xaw ma ñaata di jar ay 5000 gars xaw ma 10 000 wala billets yi doon jar 5000 jar 20 000 billets yi doon jar 1000 francs di jar 3000 billets yi moom war nañ cee wax moom ndax fédération bi moom fédération bu bees dañoo war a ñëw jàppale population bi quoi ndax déjà dëkk bi daa metti xam nga donc munoo ñëw billet 1000 francs nga ñëw di ko yokk ay 3000 billet 3000 ñu yokk ba pour je sais pas 5000 dem ba 20 000 waaw 5000 ba 20 000 déjà yow dem ba jam ñaajo rek problème la gars yi match bii passé ñëpp ñu doon kaas maanaam ñu doon soññi gars yi pour ñu dem stade xam nga te gars yi dañ see sonn nag de influenceurs yi ñoom ñëpp dañ see sonn pour ñu dem stade match bii nii ñëw nag naan da ngay yokk billet yi c'est vrai nag xam naa ni peut-être li ñu ko def e-ticket quoi li ñuy def ticket vente en ligne ni ñu koy waxee sax. waaw digital voilà ni ñu ko digitaliser peut-être plateforme bi lañ war a fay xam nga mais loolu tamit changé wul dara ak ñi koy ak revendeurs yi de maanaam même chose lay doon
te maa ngi dégg ko mën a revendre suñ ko defee. non duñ ko kii duñ ko mën a peut-être naam ñu ko mën a revendre mais du bëri. xam nga kon dina wàññeeku quoi voilà dina wàññeeku ak doole. maanaam dama fi toog quoi ñun ñëpp ñu toog ñu kaas ñëpp kaas ñu ne pourquoi pas ñu dem si kii digitalisation bi ce qui est tout à fait normal. on est en 2025. léegi yow ñëw nga def nga ko alhamdulilah thank you quoi mais am na lu des parce que yéen da ngeen am cellule communication boo xam ne ils doivent communiquer sur tout am cette cellule communication bi da nga siy fekk marketing fekk stratégie fekk planification léegi yooyu noonu yëpp soo koy def nekkul ne da ngay ñëw jour au lendemain ak yokk tigé il faut planifier ba pare te moment bi ñu ko def c'est pas du tout bien par exemple yow yaa ngi am match boo xam dafa important àdduna bi yëpp di ko xaar mu nekk dernier match boo xam qualification coupe du monde la tu dois te qualifier tu as besoin de tes supporters fête la soo diminué wul waroo yokk at least nga def ko gratuit ñëpp ñëw parce que stade bi accès dafa am ñëpp ñëw stade bi fees ñu film suñuy supporters ñu joué war a feete qualification coupe du monde mais yow doo ñëw nga yokk ñun suñuy mbokk waaw ak liñ naroon a def Sadio Mané tamit ba pare soo yokkee ñëwal nga communiquer tigéey kat dama koy yokk because là lii moo tax ma yokk lii ak lii ak lii ak lii gars yi xam parce que yokk bi nekkul problème de mais il faut communiquer surtout loolu ngeen teg dara ci table bul ñëw rek taf say biir ñëw nañu ok c'est ça man leen laay wax primo man dégg naa gars yi ñu commencé woote boycott maanaam kenn dem stade bi pour protester loolu lay wax la rek xool naa dugg naa si bi tigé 20 minutes li si des bëreetul léegi mu jeex voilà man ñi boycotté am na su fekkee ñëpp ñooy ànd def ko daal ànd na mais ñii di boycotté ñii di bàyyi ànd boycott Sénégal day ko dégg rek Sénégal mooy su dee digitalisation bi am na solo et cetera mais damaa bëgg mu am effet maanaam dañ doon naan stade bi daa vide et cetera su fekkee moom digitalisation bi moo nekkoon problème bi bëgg naa gis stade bu fees dell laa bëgg a gis voilà soit da ngeen ñi boycotté kenn du dem wala stade bi na fees loolu bëgguma gis ay pàcc fii nii ndax yéen doon kaas na digitalisation ñu digitaliser ko da ngeen di dem su fekkee nag da ngeen boycotté nag ñu boycotté waaye saa yi nee na boycott non Sénégal duñu boycott Sénégal am na benn kii pour ne pas citer son nom benn réseau benn kii ni ñuy jaay internet ak yooyu mooy puce ñuy utiliser ñenn si ñoom waxoon nañ ko fi ne connexion bi dafa cher gars yi kaa ñu boycotté mais boobu la service bi gën a def bénéfice mais gars yi doon dañ kaas naan jam ñaaju daa sori dañ ko war a yóbbu amitié ak yu kenn xam non loolu du lay loolu moom excuse man moom dama ne supporter parce que fii nii da ngay seetaan ñun Nottingham bi muy joué ak Sénégal bi muy joué fii ak Angleterre Nottingham xool ni mu sore seen ñëpp Sénégal ñun dañoo dem man dama leeroon ne Angleterre fii dinañ ci playaat parce que keroog dañoo yëngal stade bi fi ngay gën a fil sa supporter fi lañ gën a fil ku leen supporter joueurs yi que ngay jouer Sénégal ce qui est absurde c'est pas normal ñun yéen tamit ñee ngi fàttaliku mu ñu demee France Lille seen suñu match amical contre Cameroun bi foofu tamit saa yi yëngal nañ foofu xam nga Sénégal tamit Sénégal dina ko am amical yu bari amical Europe waaw ndax fii la ñuy gën a gis seen bopp tamit waaw kon ni ko Aliou Cissé waxee tamit fene daa bëri ay amateur mais même pas ay supporter gars yi nañ génn saa yi dem supporter suñu équipe bi imaginez-vous équipe nationale bu mel nii génération bii nii saa yi musuñu ko am voilà dañ see war a profité ak doole sax laa war a wax ndax gars yi ñuy wax 2002 man pour man génération bii moo raw 2002 fuuf fukki junni yoon 22 jours yoo xam ne ñëpp France la ñu fubal saa yaa ngi Bayern ñi ngi Tottenham quand même saa yi ñiy joué am joueur yuy joué niveau ba pare ay jeunes ay man non doon gars yi duñ comprendre nañ ko sérité xam nga kerem pare saa yoo nekkee xale di lekk lu neex dañ koy ñoom ndànk xam ne day jeex non waaye nañ si profité de léegi xaw ma kañ lay jeex mais dina jeex vraiment dina jeex ndax période la ñun ñëpp xam nañ ko si lañ nekk xoolal benn instant Égypte mun naa ni 2006 ba 2010 beneen saa yi lépp leen racaxe ñëw Salah nag moom mun naa ni daa ñàkk chance quoi juddul ci période bu baax waaw ak seen góol bi saa yi ñu doon racaxe fépp équipe xoolal ay jamono yooyu Côte d'Ivoire am nañ Drogba Cameroun am nañ kii am nañ Yaya Touré ay Drogba Cameroun am nañ Eto'o Song mais du tax ñi door Égypte yenn saa yi nii ñun bii ne nag suñu période la bii nag Sénégal moom période bii nañ ko noos quoi vraiment ni ko waree buñ toog ba par samay gis kii génération 2000 bi di génn di réccu naan non mënoon nañoo dem final coupe du monde lii moo tax ñun nag loolu bu mu ñu dal on a l'occasion jël ñetti kaan tegee fële
xaw a jege dem gars yi final coupe du monde. dem final coupe du monde on peut le faire man ay góor la rek 11 góor la si 11 góor amul dara wéq bal bi daw la fu la fayda voilà. ah 13 yow daa am loo si dolli ñu tëj. non je pense que wax ngeen lépp ah donc man leen rek laa ci yokku benn instant da ngay gis ne daal yokk bi peut-être mënutoo ñàkk man ba ma ko gisee moom bett dama quoi choqué na ma mais leen rek laa ci yokku man boo demee booy yokk sax nga yokk benn 500 francs mais lu doon jar 1000 francs nga yokk ci 2000 francs de plus day metti lu jar 5000 francs nga yóbbu ko ba 20000 day metti quoi boobu moom jaaduwul vraiment. te dégg naa comprendre. pour nga am accessibilité ci biir stade bi rek problème la quoi bu transport bi yomboon lépp yomb sax nga ni waaw mais imagine toi que jënd billet 3000 war a déplacé wu minimum dina fere ñaata 2000 minimum. 2000 ëpp na ko. non plus que ça sax plus que ça jëm naa dem ñaaju Diamniadio dafa yoon bi metti na mooy loolu départ fu ngay jugee rek. donc on verra nan lay match yi di demee mais pour man mënoon nañu ko gérer leneen quoi en tout cas coob yi naan yi stade ci bi moom biir kenn toog stade bi. gars yi. non daa gaa yi dañuy ndekki xiif da lay am na ku ma gis muy kaas naan. dañuy non, ndekki da ngay reer ñëw- loolu la ñuy def. da ngay ndekki sa kër ñëw xiif di la bëgg a rey police yi bëgg laa non photo. mais stade yi moom fépp la fépp même fii sax soo demee ouais, lekk loolu lay nag- cher. loolu la fa gars yi demee jël nag. leen sandwich dugal seen poche pour bu ko police yi gis. Non, waaw du su dëgg, leen waaw. teree saa yi xoolal ngeen ba pare nañ kii, bàyyi sakos. fourmisènes yi di dugg bàyyi nañ bàyyi fourmisènes yi di dugg ñuy yëngal comme naar yi waaw waaw. xool temps yi newetaan yi gars yi ñu koy yoolee ay da ngay gis gars yi supporté wel so indi leen loolu stade man El Hadj Diouf doon na ko wax keroog sax nee na gars yi maanaam ay spectateurs lañ quoi duñu ay supporters duñ jëngal waaw ak kii yu bëri faction yu bëri gars yi séparé kenn ku ne di supporter sa loolu supporter waxoon nañ ci bopp. moom Yooyu yëpp supporter yi moo yooyu ci jublu. dafay war a man jóge man quoi. man ministre bi laa ma ne ko tasal supporter yëpp amul fulla ko quoi benn supporter. def ko benn support benn Sénégal benn supporter pays la quoi benn pays la mu ñu Voilà. am Casa Lebu gi loolu Sénégal kese na ma am Sénégal ak Billahi, Sénégal kese. billahi, lu leer ministre nga bi wax. na jël fullaam faydaam su yi weesoo mu tas lépp def ko benn su mënul ñàkk nag ñu ne kon soxlaatuñu communauté de supporter xoolal ku bëgg a exemple. supporter demalal sa bopp das su ma la mënee jox benn exemple benn nation mun naa ni Brésil seen club yi ñoo fi dàq supporter saa yi soo jëlee Corinthians fii Argentine Argentine mooy exemple parfait waaw Argentine waaw ñoo fi waaw dàq River supporter. Plate Argentine di waaw boo ñëpp may football. benn exemple parfait nag saa yi waaw waaw Nga dem River Maroc, Plate fii nii waaw Maroc tamit même waaw. Maroc bu dee Afrique Angleterre xoolal rivalité bi mos nga gis ñu dem supporter yi toog fii ñëpp Non, benn jamais. couleur bi la loolu Sénégal mais rek Sénégal rek nga gis àdduna bi nit ku ñuul moo rouge yi àndul fii vert yi fii imagine nga jël Casa fii def ko vert nga jël kii waaw da nga def ko jaune 12e gain 12e gaynde rouge saa yi loolu lu muy fay saa yi mooy loolu. xaalis boobu quand noonu même. jël leen ko def ko ci joueur yi ku bëgg a dem ku mënul dem supporter nekkul loo xam ne dañoo si war a fay par cœur la war a nekk quoi ci la fait pour ton saison noonu la waaw mi ngi noonu su ko defee bon waaw ñu encouragé Lions yi rek incha allah waaw saa yi yéen kese la ñuy xaar pour ñu confirmer match Brésil Sénégal Brésil fii nii London fii ci London nii bu leen ñu yàqal bu leen yàqal xoola door leen Soudan mu jeex soo leen door Soudan rek jeex na tax ah le ñu 14 confirmer match bi le ngeen 14 ñëpp dañ ñëw koy- London waa le Sénégal 14 ñëw wala waa le France 15. waa fépp waa diaspora bi le ñëpp 14 la ñëw na le 14 waaw confirmer le 14 man wala- le 14 wala le 15 laa gisoon daal waaw, foo ñu mais- confirmer bu Voilà. pare. waaw loolu su ko defee contre Mauritanie ñu ñëw relax feetu invité mbokk Mauritaniens yi ñu indi ñu couscous ñu coob xam nga duma leen Ataaya. duma yu métti delloo leen ñu laaj ataaya en tout cas man li ma mën a wax mooy match loon du rey neex parce que gars yi fii dañoo bëgg si football te gars yëpp ay ñëw gars yi dañuy génn xam naa stade moom duñ ko feesal mais parce que stade dafa ngand Emirates mais attention léegi gars yi anglais ñëw de. anglais Anglais dañoo dañuy fonk ñëw de. sénégalais yi léegi waaw anglais dañuy ñëw anglais yi xam nañ bu baax waa Sénégal France Brésiliens ñëw. tamit bëri nañ ci dëkk bi dañuy Brésilien ñëw dañu fee bëri waa France dinañ ñëw naari tamit Naar dinañ yi. ñëw ak tamit suñu yeneen pays africains yi dinañ ñëw séance kon match bu neex a neex lay doon ci la gars yi bokkaat dañuy ci ñëw soir gars yi dañuy ñëw pour Sadio Mané ma ñam ko ñamaat ko waaw ñamaat waa ko Liverpool yi ñamaat ko dañuy kat ñëw. waaw parce que man Brésil bii nii sax doy ma galax ndiku pour non dire Brésil vrai moom ñoo ko mën naa bu ma de mais ay Espagne Argentine Espagne daal France kay. Argentine man laa Eh, non ah. France moom dañuy xaar ah déet saa non ay France jënd moom man glace France non France c'est que match non yooyu France noonu tàngul temps yi non même mu tàngul match yooyu Espagne, nañ ko xaar Argentine daal ñoo fi si mën, coupe du monde rek Mbaa de. mais buñ laalante non derby la Derby la. c'est France daf ñoo xiif booy billaay lu leer nga wax nag de daam loolu nañ ko daam bu ma fi ñu kenn jaar. laal waaw ñun non Brésil moom nañ ko dóor moo tax mu wax ay Brésil sax mais France suñu dóoree wax ji day kii waaye ah Aïcha su ko defee ñu daal di ñëw ci championnat yi incha allah
ñu daal di commencer La Liga comme niñ koy faral di defee mais instant waaw mais lu xew. awoon naa dina non ñëw yàkkamti nag Abdou Aziz Ndawal am na. suñ copain bi ñëw ci live TikTok yi. waaw parce doo ko que gis lu la lay commencer. non démb li ma ree ma ne ko vidéo bi moom waa fan Sénégal yi kese ko nar a seetaan tey moom di nga am ay subscriber. waaw Mais am nañ ndawal de kat boy, am nañ ndawal de c'est fi ñu ko amee moo baax. non ça va. après trêve avant trêve juste. waaw affaire bi baale moom 2 semaines yoo xam ne nii dañ la koy cons. non démb nag am naa lu ma bett keroog mardi am naa lu ma bett wax naa ko si laa ma ne non mardi am naa lu ma bett quoi mais bii ma ñëwaat tamit gars yi defaat ñu nii. waaye waa Real am nañ ndawal nag démb réseaux sociaux yi laay soo ko xam ne Barça ndekete kenn bëggu ko. foo tourné booy. non fu ma mais dugg mu fan di su dama Barça am yi ñoo gën a xas Barça fan su Barça yi ci boppam ñoo gën a da mais Olmo Lewandowski mais yow mbalag yi foo tourné réseaux sociaux yi foo dugg booy Barça la ñuy tax dañ TikTok kaa fu ma yàkkamti tourné woon dañ kaa yàkkamti gars yi woon saa yi. mais lan leen Barça def tamit gars yi def leen ñu ndànk rek mais Barça mais on va 2025 bi revenir mooy plus fort t'inquiète pas Barça c'est que Barça bi mooy 4e défaite 2025 bi muy am moo tax gars yi dañ kaa dina amul yàkkamti. défense non je pense pas Barça benn instant gars yi nee nañ Barça dafa xawoon a tiital gars yi quoi da leen a am bu njëkk léegi nee nañ Paris moo wane ni Barça ma des na ko dóor quoi mais am Barça man li ma gis mooy Íñigo Martínez moo fa manqué. leader voilà Yeah. yaa ngi leader doon moom moo doon gérer ligne bi kooku moo man doon loolu gérer laa rek quoi moo doon gérer ligne mi ngi soog a feeñ quoi parce que Mhm. gars yi ñoo ngi doon wax Cubarsí lay fort mais Cubarsí. c'est pas un leader. non non c'est que Íñigo Martínez moo doon kii waaw. Íñigo moo doon gérer Balde moo doon gérer Cubarsí di gérer Koundé en même temps offside trap bi da ngay gis ne da koy gérer Al Nassr. waaw Al Nassr dafay dox léegi. dernier 7 matchs yi 0 benn bii encaissé. dernier Donc, 7 matchs. mënoo ça. perte ku mel noonu remplacé boo pertee ku mel ni koy kooku remplacer. remplacé woo ko mi ngi commencé feeñ pour man loolu rek la gars yi ñoo ngi naan Barça dafa faible Barça baaxatul Faible Barça la. dafa lii Barça ba tey mi ngi baax défense soo xool nañ ko mais leader baa fa manqué. pas ñun waxoon nañ ko suma juumul suñu début saison bi ñu ne kii Barça ñaar yi sax lañu waxoon ñu ne Barça dafa war a jënd défenseur Real Madrid milieu terrain bi tamit ba léegi problème bi mi ngi insister quoi so Barça pour man défense lañu amul ba pare tamit attaquant point il faut que ñu uti ko quoi bien vrai que ne am nañu attaquant yu moyen par rapport ak kii mais soo xoolee comparé ay City ay Real Madrid nga xam da ngay am Mbappé fële am ñeneen ña so niveau yi bokkul quoi am ngeen attaque nag. non amuñu attaque ah quand même. Lamine Yamal Rashford- non Rashford- Rashford, Lewandowski. non point Rafinha quoi la Ferran Torres mi ngi dugal chaque match mi ngi dugal ah non non Ah, non mi ngi niveau dugal bi chaque match kat. niveau bi bokkul quoi Ah. yow tey mi ngi mel ni ngay wax Mbappé di wax Ferran Torres mais Ansu mi ngi toj Monaco de quoi bul fàtte ne Ansu mi ngi toj Monaco te day ñëwaat. yeah hee Ansu mi ngi jeex mais après dañ ci ñëw kon Ligue 1 lañ koy dañ ci non ñëw Barça ñëwaat. maanaam seen défense mais Barça am défense comme di nga war a jënd défenseur ak attaquant point comme lan pour comme man Rino Maïga wala non comme Soro Lawbe lu ñëw jàll ngeen baal mais Barça gars yi ñaari Non. passe la ñuy def ñaari passe kese la ñuy def xoola Ak a yomb. contre PSG nan la woon Vitinha Hakimi Dugg. Hakimi Ramos bal ba dugg non démb tamit noonu te dem non c'est que ñoom léegi non, gars yi dañoo naan seen ligne haut bi quoi ndax seen tactique bi ak a yomb soo jëlee soo ko defee défense bi nga passe ko ci attaquant bi ñëw passe ko milieu terrain yu passe ko ci aile bi centré dugal. loolu la rek soo ko jéemee benn yoon demul ndax par yenn saa yi dañuy jéem a anticiper quoi jéemaat ko troisième fois bi na dem par force te gars yi loolu lañ commencé naan quoi Waaw. te Flick man maa ngi wax ni keroog man gis naa Barcelone dem finale Ligue des Champions te Non. foofu ba léegi man fa laa nekk de. Ah? Si, waaw, si, non, mais mais man de N'importe non, man xam nga moom lu ba tax? léegi fa laa Non, nekk non, non. ndax nekkul N'importe quoi. nekkul Non, non, deux non. défaites rek Si. nekkul ni deux défaites rek man maa ngay ngi gis suggéré. man li ma gis Yeah. xaaral ma teg may ma tegal la lu tax ma ni la kii bi ndax man maa ngi seetlu naa Barcelone daaw surtout début saison bi ak Barcelone ren si Barcelone daaw bi dafa mel ni Flick am na ci jàngat quoi ndax rythme bi mu doon jouer 90 minutes di jouer rythme boobu saa yi di puissance 100 ñëpp di joxe 100% loolu defatu ko loolu day def benn bon je sais pas 70% di jouer di nice boo paree ñëw jàll bàyyi bal bi ak adversaire bi quelques minutes après ñëw récupérer waat ak milieu terrain bi ñu am heure bu leen neex lañ koy gérer quoi surtout perdre tamit am na mentalité boobu looloo gën a tax ma ni comme daaw yaa ngi ko fi doon wax janvier day ñëw fekk ñëpp
ñëpp sonn. joueurs yi seen joueurs yu bëri sonn man gis naa ni janvier ci lañ gën a nekk année bii nii janvier ci li ñuy gën a nekk. demul benn final Ligue des ah Champions. on va voir man moom tuuti rek benn va voir. 20 secondes damay wax ne Paris daaw ñun ñëpp gisoon Ligue des Champions Voilà. ñaar nekkoon mi ngi woon si suuf Surtout tableau loolu. ñaan dina qualifié du qualifié moo ñëw jël Ligue des Champions bi Barça tamit va revenir par force Ah, yéen sûr. seen problème même PSG Paris daa tamit mos a am ay jàng na si joueurs nag. loolu de. ah Barça tamit dafa may joueur Ah, déet, défense la amoo manqué défense, c'est waaw amoo mais défense. janvier on va changer Janvier Nga ak xool. ban xaalis. janvier nañ jënd ak ban xaalis. ak ban Non, dañuy xaalis leb. bi yow sa mooy stade bi mënoo ko complété. mais mën nañ ñëw ci dëkkandoo mais bu yi leen may madridiste yi lu ñuy wax waaye. ah mën nañ ñëw ci dëkkandoo yi madridista yi. ah loolu moom amul si loolu moom amul équipe yi ndaw yi jàpp di voilà tase équipe bu mag di loolu moom amul luñ ciy wax moom. waaw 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 mais le meilleur joueur au monde Kylian Mbappé à 13 duñ ci wax. mais Le meilleur joueur au monde. attends may ma balaa ñuy ñëw ci meilleur joueur au monde yow il y a d'ici quelques épisodes bii nii jàll yaa noo wax Kylian Mbappé ak Vinicius mun ñu jouer ensemble léegi loo ci wax. waaye équipe yu ndaw yi ñu jàpp di dóor contre Atlético daa marché. bàyyi ma waaye. non mënuñu jouer ensemble. mënuñu jouer ensemble. Ils sont pas man ne maa ngi compatibles. commencé gis seen link up nag maa ngi commencé gis. maanaam su fekkee ñoom dañoo jouer ensemble mën na nekk su fekkee da ngaa teg Mastantuono LB di wàcc. waaw surtout of loolu. course bien sûr. foofu nga teg loolu tax Bellingham na kii kon Arda Güler du football. su fekkee Arda Güler du football Arda Güler mën mun na na nekk. dugg deuxième Arda mi-temps. Güler bu football kii football. C'est- mais Arda Güler dafa war a football loolay wax. non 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 xaaral non ma yow expliqué leen yow xaaral ma mu nga Bellingham, teg yow mu nga Bellingham. teg benn milieu terrain Camavinga Bellingham Arda Güler Valverde si baax quoi. non Valverde moom léegi si baa pourquoi bi pas Valverde léegi si Xam nga baa bi pourquoi pas? n'est-ce pas pourquoi pas Arda Güler, Valverde ci baa bi Valverde déjà de mooy défendre ci équipe bi moom mooy yéeg di waaw wàcc. Bellingham du wàcc Bellingham dañ Bellingham koy waaw dañ mais yow milieu terrain c'est normal. ak Camavinga mais Arda Güler du défendre. Vinicius du défendre Mbappé du défendre mënoo am ñetti joueurs yu dul défendre su fekkee da ngaa bëgg a teg Vinicius. non pourtant Arda Güler moom mi ngi jéngu de xaamaa gëli su fekkee da nga non Arda Güler kay défendre su fekkee da ngaa teg Vinicius ak Mbappé mënoo teg Arda Güler su fekkee da ngaa bëgg a teg Arda Güler parce que Arda Güler mooy joueur bi gën a nekk en forme réelle donc foo mu fubal il faut nga génnee Vinicius Mbappé mënoo ko génne ndax mooy dugal yaa ngi dégg non donc su fekkee ñoom ñett daal mënuñoo fubal mais Vini moom mi ngi ñëwaat niveau de waaw, ça Arda waroo wàññi Güler na confiance waroo wàññi Mastantuono confiance lu tax muy fubal pour yow Mastantuono day wàcc day marqué Non, fépp waaw, lay moom marqué. daa moom day daw kooku day marqué fépp day Mastantuono daa war a yaa jouer ngi dégg Arda Güler daa war a jouer. Mbappé kii de Mbappé lay teg ci baa bi non daa war a jouer. Non, Vinicius daa war a jouer. milieu de terrain am ñett la. Tchouaméni Bellingham 8 Arda Güler 10. mais loolu Bu ko offensive deful. ba mu ëpp ah non non yow Tchouaméni récupérateur. Tchouaméni sentinelle. Bellingham Bellingham ak Arda Güler. relier Valverde du mos a toog Bellingham box relier xalaatoo leen ko sax man Valverde loolu soo amul- ko gisee équipe bu mag di nga jël lu bëri non même pas waaye li de. ma la wax seen bi mooy seen bi loolu. ñett dafa ñooñu équipe mën bi. nañoo pour man lu leer pour laa man yor. loolu soo ko joué si équipe bu mag bu mën joué comme yow di nga jël milieu lu bëree boobu bëri amul terrain milieu boobu. bu gën a équilibré milieu boobu. Pour mais man bon, pour Valverde, bañ a ngeen di guddal, pour bañ a Valverde. guddal. Yeah. bon ñoo Real moo door Villarreal 3-1 waa Vinicius dugal 2 bi ak Mbappé. mais bul ne Villarreal bu équipe bu ndaw la nag de. non waxuma équipe bu mais ndaw la, penalty waaye- bi tamit amoon na wala amul. ah amul dara waaye. non balaa mu ak- war. ak- kii avancé moom ko. comme kii Tam loolu ñëpp Mbappé xam nañ ko Mbappé sax. Mr Penalty Mr Penalty Mr Penalty. Mr Penalty Mbappé Real di sàcc. Xanaa- Real ay sàcc lañ di. Real équipe boo xam ne moom Mais muy joxe def moom penalty penalty moom. moom loolu man xanaa jaaxal gisoo meme xam bi. nga xam nga sëriñ bi lañ ñaanal xanaa gisoo meme bi penalty. Mbappé naan jox naa la penalty ah Eh, next chaque match game ñu beneen wax match bii di penalty ñëw rek. dinañ ma Ah, jox waaw, beneen penalty moom. mais Pape Gueye tamit def na passe décisive bu ko fàtte Pape Gueye chaque jour ay performance yu grave lay wax mais kenn du si wax ah. waaw Pape Gueye militaire moom Thomas Partey ñuy commencé déggoo ah. mais Villarreal maanaam seen attaquant yi ñu jaay mooy loolu quoi seen attaquant yi ñu jaay. attaquant yi ñu jaay mooy loolu ñoom attaquant yi yëpp lañ jël jaayandoo ngay ree ba tas quoi. mais suñ jaay benn ñu jëlaat beneen bu gën a tàng de. saa yi Kan seen la- attaquant boobu Oluwaase yi xaw ma. non ah yow Oluwaase Pino baax na Pino de. Baye baax na de. mais Loolu moom baax na moo de. dugal xaaral moo dugal Ah. Real si match bi parce que am na bi bal bu mu waroon dugal di changement de pied boobu noonu su ko dugaloon Real waxatuñ ko mais Pape Gueye def na nga ni match tamit de loolu c'est à souligner quoi match mais par rapport par nag ak yim tam nañu ko mayal contre Mauritanie yi waaw. non loolu lu koy indi Pape Gueye man wóolu naa ko mais à part ça yeneen résultats yi ASC ñàkk jom match nii laat nañ. waxoon nañ leen ko de équipe yi mag yi rek lañ sonal waaye du loolu laa leen di wax ke sànq Keroog rek saa yi. waaw, wala keroog fii waaw, rek. waaw. gars yi naan non am na ku duggoon naan non Atlético ah sa copain mu si boobu waaw. Ibrahima di expliquer di tagg naan non sama naa bi ren Atlético day ñëwaat man maa ko ah wax. yow rek xaar waaye on verra inchallah. daal leneen waay Atlético mooy ñëwaat laa aywa wax. mooy door équipe yu mag yi di perte équipe yu ndaw yi. Waaw. mais ñëwal rek ñëwal ci résultat yi. ñoom ak Celta 1-1 ab yeneen résultats yi moom mooy loolu ah. Bilbao. ah waaw Bilbao gagné na après
dernière 9 matchs 8 défaites lañ amoon. enfin gagné nañ. waaw gars yi nee nañ faut ñu gars yi souligner ko. kii bee gars yi nee Athletic Bilbao lim supporté Palestine. waaw Palestine waaw Palestine bi la waaw nañ ko continuer rek. c'est que waaw chaque jour nag. fekk joxuñu ma sama donc jour am nañ jour bu baax. fekk joxuñu ma sama jour di ngeen nekk si tolof Ouais. tolof yi métti. Non, jox leen ma li ma Atletico moom gagné nga perdre. jox leen ma li ma Gagné nga moom perdre. waaw mais maa ngi deuxième mais jox leen ma li ma moom soo leen bëggee Non, gagné kooku moom- jox leen ma li ma kooku moom. moom Rafinha ko gën a tàng doyoo leen. Ah? doyoo sonal. ah kooku wax yéen jee bari rek. Baax na. ngeen am kooku wax jee Rashford. bari rek. ngeen am Rashford voilà kii niveau tàngul. attention xaaral. Non, yéen bul guddal, bul guddal, déedéet vite fait la non vite fait la. da ngay guddal de avancer rek. vite fait la. may leen ko mu may 25 vite fait la Jàllal, 20 secondes. jàllal, temps supplémentaire la mais temps supplémentaire di leen ci Jàllal, jox amul benn jàllal. problème. fekk daa xam lu muy ñëw daa xam li ma nar a wax. dara lu fi defagul. Attention mi ngi fekk dara moo wax dëgg fa yàlla. Rashford, c'est match bu tax. bàyyi ma chaque passe décisive chaque match passe décisive. Dugalul non man li ma bëggoon a wax mooy moom su génnee moom actuellement mooy meilleur joueur Barça. décembre janvier xaw ma décembre xaw ma novembre Actuellement, daaw kan mooy- laa leen Pedri, doon soo wax génnee Pedri, moom xaaral xaw ma décembre xaw ma novembre bii daal laa leen doon wax su jugee Man United dina performer loolu laa leen doon wax saa yéen kii mais c'est vrai ou pas maintenant c'est vrai ou pas mais ñëw la Rafinha nekk fi Yamal nekk fi moom su dugalul kuy dugal. saa même avec Rafinha mi doon dugal nga am Ferran Ferran Torres Torres sax mi ngi kenn dugal. Ferran Torres sax mi ngi dugal. waaw waaw wala loolu. Kooku man li ma teg. On a- Rayo Vallecano tamit équipe bu participe bi doon Real Sociedad moom ren moom ñëwaat nañ ci forme waaye bii pas moom ñam nañ quoi you know. Real mais Sociedad participe kay moom nekkuñu j'espère que graaw nekk lu grave parce que li ma gis ñu génnee ko terrain bi nuru na lu graaw ah mais j'espère. nee na nekk lu grave de moom garaaw loolu ñoo équipe nationale. ouais su garaawoon du ñu Real ñëw. Sociedad moom nekku ci moom ren Real Sociedad moom kenn xamul leen dal xamuñu dara bon mi ngoog su fekkee Premier League bi moom amuloon ay match yu extraordinaire waaye nag derby des Sénégalais Ismaïla Sarr Everton. amuloon match extraordinaire ban match Ankay, extraordinaire. Chelsea Liverpool Liverpool Bon. saa yi foo ko teg ah Liverpool équipe bu ndaw la. mas mais mas Liverpool Angleterre équipe bu ndaw la équipe bu ndaw la. Yeah, Ma- te ñoo- Mas- te ñoo jël Mas- championnat bi daaw mas Angleterre bu amee noonu niveau gën na fi de. billaay Hein? non bu waaye ci tey match bu ci neexee match yi noonu. waaw match Non, grand non, match ah, yi Liverpool équipe bu clash ndaw yi la. clash Premier League yi match Spurs bi moo ko d'accord. Non, Ban non, Spurs? match boobu. Spurs ma- League. ak Leeds. Spurs ak Leeds ah ko loolu d'accord. mas waay loolu mas Mais mais nawetaan. Liverpool lan la Non, moo indi ko d'accord. Liverpool Kan lan la moo ko indi seetaan? xaaral Liverpool lan la indi lan la indi dara tous et alors Mais- la match mais- boobu mais- nu ma lay nekk arnaque mais- doon mais- wax si arnaque bi wala leen ko ragal. ban arnaque xam ngeen ko slot meilleur wala soit Babacar. non non man waxaguma ñooñu de soit 10 ans meilleur défenseur Premier League. non kooku daa jëm mag léegi 34 ans kooku boy. di arnaque. Non, Non, mais mais Prime Prime Time. Non, mais Prime bàyyi Prime yooyu mi bàyyi ngi yooyu Non, waaw bàyyi non, yooyu non jamono Non, jamono lan ji moo ko- nekkatu si kooku lan moo ko on est def d'accord. nag koo yow xam ne tamit gars yi yàgg nañ ko wax koo xam du marqué day yebal rek. Non, léegi xam ne ki ñu ko saa yi. booleel tamit moo gën a ndëm. est-ce que yow Messi moo sàcc ballon d'or Van Dijk. loolu de xoolal. Konaté moom de moo ko tey li muy def moom moo ko tey Konaté lay wax demal su ko yaatee moom ba Mais wuy ma. muy xool yow fële. Messi moo sàcc ballon d'or Van Dijk on est d'accord ah 2019 loolu suñ ko joxoon football yàqu. ah wallaahi. yow Van Waaye Dijk naa toog di nga- un an kenn comme mënu ko comme dribbler. Cannavaro en 2006 hein. non ça ñooñu va. ay défenseurs yu haute qualité. mais Van Dijk jamono ji wuy ma c'est que Van Dijk non Van Dijk nag du défenseur guddal la doole naa ko si boole rek gudd non ak déglu doole moo ko si non boole. jamono ji da see nekkatu dafa jëm mag Non, Liverpool saa nekk yi. si crise saa yi. ren nekkatu Van Dijk d'accord Koulibaly naa ku mag daaw mi ngi si yoon wala waaye nekk si Van yoon Dijk saa yi ah. man bëgg naa trop Koulibaly mag. man non bëgg ñoo naa maase ñoo maase ku mag 34 ans la ku ñam mag ñaar ah 34 waaw Ouais. déglu ma waaw moom daaw mi ngi si yoon wala nekku si Van Dijk tuuti rek. Ah. tuuti bee baaxoon rek. 2000 Van Dijk entre 2019 xam nga lan la non comme tey jii. non même pas 2019 comme Koulibaly. 2019 la waroon gagné nga Ah, xamal la. 2018 kay nga war a Koulibaly tàmbali keroog masam bi. 2018 ba Koulibaly 2024 xam nga kay. gën Sénégal gën ñu fi def match bu bon. Ah oui, keroog oui, bañ ko booleeg défenseur bu moyen lan la def. Kan Ablaye Seck. waaw Koulibaly. waaw lu mu def da nga gis mistake yu bëree bëri keroog. parce que fi nga ko Effectivement. booleel la. mais première mi-temps bi en général waaw Koulibaly moom match bi il est passé à xam nga ku côté. ko doon non couvrir. première mi-temps bi rek ñaxite da ko doon couvrir lu bëri. Yeah. bañ ko booleeg Abdou Diallo ñun ñëpp gisoon nañ ils ci sont défenseur. complémentaires moo tax voilà foofu la mais- léegi nag Konaté mais bi soo ko nekk- booleeg Cuune. ngeen gis nekkul ni ñaxate Van bi Dijk Van Dijk soo ko booleeg yow Cuune. Van Dijk ngay wax ñu gis Konaté ay mistake am yu bëree bëri. Konaté moo yàq Liverpool match yëpp moo ko yàq xamul dara. man waaw arnaque la moom tamit. waaw Liverpool sax xoolal Ko- ñoom ko- ñooy arnaque. équipe bu ndaw la napp gars yi rek xoolal. Waa ay léegi- dernière minute. ñu waa- ne la ay dernière minute ñu waaw naan waaw naan la ay équipe saa wala baa ngi nii nii la waa ñu léegi jëlee waa saa léegi wala ñëw ci match bi ñëw ci match bi mais ñëw ci Van match Dijk moom wax dëgg fa yàlla moom bokk na si mënoo tudd mais défenseur bu ko dàq football histoire Premier League à part Terry peut-être John Terry. Terry ak Terry Vidic man.
non bat Vidic. non Vidic non Vidic baaxoon na de. Vidic yaa ko gën a neex daa si kar rek football non année football année yooyu loolu football quoi xam nga football Messi sàcc Ballon d'Or am. déjà Premier League jamono yooyu safutoon dara. Ah, Serie A bokk Serie A bokk doon kaw fu. non Serie A niveau yi. loolu du ma ko niveau Serie A loolu du ma ko nangu loolu ndax ñu mais neexoon na Vidic ba ko non neexoon na. wax leen ci match bi wax leen ci match bi. Vidic 2005 ba 2010 soo ma nee 2005 ba 2000 ba Wax leen ci 2005 match waaw bi. Serie A mun naa la ko nangu. Waaw, 2005 ba 2010 ay Premier League déjà mi doon Milan def. Ligue des Champions. Nesta. mais Milan ngi rek. Cannavaro. Juve doon dem final 2003. non 2005 ba 2010 Juve wàccoon. léegi Jënd Italien laa Inter 2010 la ñëw mais benn 2 kenn ans ñu ne la am après ñëw na. léegi Chelsea lan la indi ay yow. Chelsea 2012. non lan la indi ci match démb ci match bi tactique kay saay Maresca saay moo leen démb da ko gagné. indi wala indi ko Non, indi na ko. kan moo doon xas Maresca. Maresca dafa tàngul de Maresca Non. non Maresca man tamit d'accord naa de kiiwul de des na dinañ ko dàq léegi parfois mu dal si quoi. voilà Parfois mu loolu dal si non pour man c'est vrai que des na quoi mais il est un tacticien moom mu ne parfois ndax nekk genre match yi nekkul ne nañ cee dal. ñoom ñoo mérité victoire bi moo tax. quand même nañ waxante dëgg Maresca xoolal dernier match Chelsea défaite yëpp moom moo ko waral suñu waxee dëgg rek. kan Maresca. waaw mooy match yi ñu jël rouge foofu noonu coach mooy gagné match yi. waaw nga attaquant yëpp foofu cuune la ak ñàkk moom cuune na mais parfois da ciy dal. mais looloo tax ma naan dafa mën big foofu match, big looloo match tax la ma naan des na. waaw big match la voilà loolu man damay big match. loxo indi loxo. mais nag Liverpool nag wax dëgg fa yàlla nag mënoo def mercato bi gën a cher ci histoire football. yow déjà match yi nga gagné dernier mi nga ko gagné yow déjà da ngaa waroon perdre yaa ngi dégg def mercato bi gën a cher ci histoire football ba noppi yow gagné yow ay Isaac doxul. Wirtz 009 am na ku woote benn émission engrais nee na Wirtz mooy pire achat bi Liverpool war a def ci histoire am. ma ne ko saa yi teel na moom nee na Wirtz amul teel na benn njëriñ moos. ci terrain bi la wax. Teel na moos. Kerkes nee na benn kooku damaa nee na Kerkes pied gauche kese la am mënul passe ak pied droit. Mam Bala Mbow nee na day dem fële. Frimpong day yegg di wàcc. Mam Bala Mbow nee na day dem ambassade Allemagne marché quoi bu nekk Sénégal. Marche. wala gars yi dañ leen non kooku teg moom dil day am quoi. lépp soo football mais quoi. slot moom daa hérité équipe bu baax rek. équipe bu club Si, la man kii loolu laa waaye gis. slot tamit mooy loolu. man loolu laa gis dafa fekk continuité mu dawal comme genre Pape Thiaw saa mënatuñ ko juger. mënoo ko kii parce que gagné na Liverpool championnat te Liverpool gagnoon na ko. parce que dafa waaye fekk voilà. bu baax quoi. waaye yoo nag xam vraiment nañ ko prouvé ba pare. dafa war a prouvé nag. ok il est temps parce que mënuñu la jël 500. mais yombul de yombul de ak. waa équipe bi mag yeeg yooyu. voilà yombul. non man moom li ma gis mooy moom équipe bam mooy loolu quoi équipe bam daa yéex a pare mercato bi dafa yéex a pare. Isaac Surtout yéex a loolu. ñëw. Surtout équipe yi loolu. yéex a ñëw. Wirtz nekk gu ci arnaque trouvé gul ay repère am arnaque la. ba pare nga boole Wirtz arnaque. de bul dawal bàyyi yooyu un an, waaw. dawal un an. non il est trop Daa il est trop dawal un tôt an. teel na Naag rek. pour ñu Mais na def dara. arnaque. xaalis waaw, bi mais- dafa bëri. waaw mais da ngay def loolu tamit da nga cee war a boole. léegi c'est football moo toll non foofu loolu léegi. dëgg la loolu dëgg la Football. mais loolu tamit da ngaa war a boole ni moom Slot boy moo la xamul li muy def. loolu mentalement da ciy jouer Si. tamit. Day Très jël bien. joueur di leen teg si man position loolu boo xam ne d'accord du seen naa parce que xam nga lan position. moo ko waral foot business bi moo indi lool mais tey suñ ko bàyyoon mu growth ndànk buñ ko fay yenn prix du am benn pression mais yenn prix suñ la ko fayee da ngay non indaale boo mu ne am na pression. pression sax de. da see nekk maanaam Non, Liverpool championnat bu mu moo jugee. jaxasoo. parce que slot day ñëw Surtout loolu. day jël ay joueurs teg leen ay positions yoo xam ne du seen position. That's comme true. comme ni muy def Szoboszlai parfois joueur bi da si nekk mu génnee ko. Chiesa Yéen mi ngi si wax yoon ngeen ko seen i biir dugalu wax Salah sax. lan la fi def saison bi Salah lan la fi Salah maa ko daa ko cette defaan saison même saison Salah bi cette saison passée. lan la def. ah waxoon waaw nañu ñëw ci ne. Salah génne Salah ko. lu ko dal. Salah non Salah nag non Salah ma wax moom maa ne leen ñoo moom maase de. ma wax ci leen kayit, ci kayit. am na ma wax leen lu tax Non, ñoo waase. lu tax doo leen ko gis bu baax quoi Waaw. ndax daaw déjà gars yi su ñuy défendre moom ñëpp xam nañ moom du ñëw du wàcc di défendre ñëpp xam nañ loolu mais saa yi suñu récupéré bal ba ñu passe bal bi si kii di McAllister wala kii di Trent da nga koy passe Trent moo ko directement daan jox bali. mu Trent moo ko doon servir directement ñu dem ani contre tey ren amul kenn ko Joueur- xamante ni joueur yëpp ay jëm. da ngay jox Engagement loolu salarial. mais Salah yenn saa yi nii foo Non, ñu Salah moom. li ko doon sant li nga ko doon sant daaw maanaam war nañ ko changer quoi ndax yenn saa yi nii collectif lañ war a gérer. mais technique ba moo fa newul. waaw bu ñu fontoo waaye. physique bay fa newoon physique bi waaw newul. technique waaw, Salah je- démb am na ba dagg bu grave bu mu passe kan la Ekitike xaw ma Isaac. dagg benn dagg sur 90 minutes. mais C'est que Salah, frappe mais technique frappe bi moom nag am- frappe waaw, nañ boo avancé. xamante naa waroon a ñëw Non, triver la man carte Salah, Salah mais dugg. Salah- mais ay technique amul technique moom du Eh, fi dégg. man non Salah- loolu moom ay ruube man la Salah Vraiment, su ko waxee ay non, ruube il la. est technique quoi mais Salah Dina ñëwaat. même saison bee passé soo xoolee
Salah bi ñu xamoon nekk ko woon de en tout cas leen dina ko mën a def dernière minute mu dugal wala mu am penalty dugal en avant loolu la woon def. bon nañu wax si yeneen match yi Leeds Tottenham mais Pape lu tax du football gayen mais saa waay tamit. waaw bëggoon naa see ñëw de. non waxal. kon Leeds Tottenham match bu neex franchement Leeds équipe la boo xam ne yéeg na mais jeu bu ñuy produire da nga naan c'est extraordinaire. Spurs aussi seen côté man du ma comprendre quoi genre yaa nga am joueur boo xam ne performé na mi ngi dugal et tout nga jekk saa di ko teg ci banc bi. mën naa comprendre Palhinha da ko gën a neex sûrement parce que comme Sentinelle peut-être mooy joueur idéal am. mais nga teg Bentancur Palhinha together. mais bi Pape doon football yaa ngi doon gagné di tegal ay victoire. Pape tegal ay victoire fi nekk nii amul victoire mi ngi jëli match yi comme d'habitude. mais match am tamit ça va ça a été parce que ni ngay gis ne 4-4-2 la teg Tel ak Xavi Simons ñu joué match bu excellent Kudus dugal na première bio match bu neex Vicario génn na ko ci quel match de Vicario mais Pape moom doo comprendre quoi coach bi war nañoo jox ay kii de. non peut-être moom équilibre bi kay lay sóoraale ndax soo tegee benn Xavi Simons ci comme 10 te Xavi Simons su wàcc nga yor benn Palhinha Bentancur tamit peut-être loolu la mais dara comme ay africain ñaar ñooñu. mais il est plus offensif que ñaar ñi quoi. mais man li ma comprendre mooy yow yaa ngi def résultat yaa ngi gagné. waaw yaa ngi football tamit produire du beau jeu. loolu moom am Pape Sarr boo xam ne mi ngi def ngan di mas yow mi ngi am confiance nga jékki-jékki briser ko bam di ko teg ci banc. loolu day jaar ci confiance am sax. da seet léegi kooku su ñëwaatee moo waral yii nii yëpp ngay gis léegi nag bon. nañ dem trêve mu noppali ku ñëwaat. surtout su ñëwaatee dina kiiwaat parce que moom football bi moom dafa gaaw quoi surtout Angleterre. mais Tottenham moo dóor 2-1 contre Leeds Arsenal doomi dóor West Ham ku dóor jox sa morom. waaw loolu la de. mais Nuno pour man day def différence. non mais maa ngi gis de mi ngi ñëw de. mi ngi ñëw nga foog. non Arsenal bu joué doo ko tee de. gis naa joriñ bi contre Saka gars yi Saka amul lu mu ko. non Saka Saka fay woon mais lii baax na ci joriñ bi quoi doon fay équipe nationale. mais lii baax na ci joriñ bi dina tax joriñ bi défensivement mu nekk ci parce que chaque dimanche yow da ngay tase ak ay joueurs yoo xam ni. ay propre ailier lañ. voilà dañ lay sonal. mais West Ham gëm naa ni Nuno joueur coach la boo xam ni défensivement vocation défensive lay teg gëm naa ni day ñëw de. non mais man gëm naa ne West Ham dina ñëwaat. moo gën grand parce que ñi ngi produire jeu quoi fekk dañoo am nag équipe yoo xam ne dañoo dañ teg équipe yu ngand ñaari match yu mujj yi nii équipe yu baax a baax muy Arsenal yaakaar naa ak Everton c'est Everton da see nekk bu baax a baax. mais Arsenal day jël ligue bi wala. moo xool ndax gars yi am nañ fit. man de gëm naa ko quoi. moo koy am nañ joueur yi de. bëgguma mu jël ko waaye moo koy xaw nag mais am nañ joueur yi. man xoola ñun xam nga defuñu prédiction kenn gay. non xaar ma déglu leen ñun dañoo def erreur parce que dañoo war a def prédiction comme ni ñu ko defoon daaw man lii suñ ko defoon man bëgguma Arsenal gagné de mais suñ ko waxoon naa ne ligue bi moom moo koy jël ren. CJ ñëw loolu avant laa ko man waxuma ko léegi de août laa ko wax avant championnat bi commencé. loolu benn pare CJ ñëw da ngaa bàyyi ba Arsenal commencé. ku jël ligue bi man maa ngi ci City. maa ngi ñëw bokk xalaat. instant yow Arsenal. waaw man damay wax City quoi mais Arsenal mën na ko jël. mais kenn du wax Liverpool mais jox ma benn. daaw rek Liverpool kenn joxe benn dama koy jox City. man maa ko joxe woon nga naan ma lan. benn moom City laa koy jox. 3-1 mais Arsenal tamit mën naa damay dox deuxième position quoi. deuxième position amul solo. City daa bañ dara yow City daa baax. non Arsenal bi baax na. City bi la contre Arsenal di. City ren dañoo am lépp quoi. mi ngi koy lijjanti de. ba tey gëmoon dina jël ligue bi mais Arsenal ren manqué wul dara. mais vu que ñu ci Arsenal bëggoon naa leen laaj surtout yow. ñëwal non vite fait la si vite fait la. waaw. entre Caicedo c'est vrai que man tàmmuma sax di comparer ñaar ñoo xamante ni j'ai même poste entre Caicedo ak Rice kan moo qui est le meilleur milieu terrain en Premier League yenn saa yi nii. non du débat. ñaari joueurs yooyu moom saa boo bëggee dégg rek ñoom ñaar ñëpp man ñëwuñu sentinelle yi nga xam ne man ñoo ma neex ay résistant wala ay playmaker mais su ma doon tànn Caicedo laay tànn. entre ñoo ñaar ñoo fi nekk ñoo fi Caicedo moo ko mën moom. Caicedo Premier League Premier League Gravenberch
non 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 waay, Jensen yamul jamono ji la Gravenberch moo ma leen gënal de. Gravenberch saison bii nii saa yi ute na ak saison daaw non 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 loolu du ma ko dégg Liverpool daa waye di rek loolu du ma ko dégg Gravenberch is the best mun naa ni soo nee technically waaw mun naa comprendre mais man performance laay wax performance laay Caicedo wax moo ko kii. waaw Pape Moussa waaw foofu laay waxee mais Te Pape dernier Moussa 3 daa matchs waaw mais dernier daa 3 non, matchs wàccu daa wàcc bokkul. daa mais waaw mais dañ koy boole wàcc dañ koy waaw. mais loolu tax Gravenberch daal laa wax. mais waaw, moom je suis d'accord avec performé toi. wul di Man, je suis comme d'accord. daaw Performé nga ne performé. mais performé wul comme daaw Gravenberch comme daaw ni mu doon performé yow xanaa seetaanoo Liverpool moo téye moom kese Liverpool. moo fa téye moom su Moo nekkoon téye ak moom waaye nañ bu yàgg. man de li ma gis Moo mooy téye milieu Liverpool pour entre man. Declan Rice ak Caicedo ñoo Man, ci gën a Alisson moo nekk Declan Rice man pour man Marc Alister moo daaw la doxul ni mu gën a doxee woon daaw. surtout loolu. man Marc Alister moo doxul ni mu doxee woon daaw. Declan daaw la non man moom gënoon man moom boo nee nekk. ma tànnal fii Angleterre Wharton laay tànn. Adam Wharton nga xam ne woowuñu ko England. waaw mais soit waaw mais waaw Wharton ça- ay- si si. Elliot Anderson. non Wharton moo gën a nekk mais Wharton c'est moom vrai la. mun na trop yow depuis daaw yaa ngi Ñu wax dem ci Elliot Anderson Man na mais trop. Wharton moom ñu dem si derby sénégalais. Quel jeu. xaar Waa City Del- City Alan kañ lay arrêté dugal tal Alan lu mu laal mu il est le meilleur man wax Il est le meilleur. il est le meilleur. Buteur. kenn mais du yow si yow débat. yaa ne xaar yow yaa ne joueur yi am technique bëggoo joueur bu amul technique waa Alan fa kastalu dugal rek lay def nga ne kii lay le meilleur non fa lan lay def kastalu Mbappé ko ëpp technique Sëñ Mbappé bi, ko ëpp technique sëñ bi maa boo bëggee tëkkale Alan ak Mbappé moo ko bokkuñ ëpp technique. waaw. loolu amul sax débat. kon lu tax ngay xas Mbappé te doo xas mais Alan même mu ñëw. wax ñoom ñaar xoolal même kii laa leen teg même pot. mais. mosuma laa dégg nga wax lu ñaaw si Alan mais sëñ bi doon na ma wax. Bambak la may ko waxal maanaam Alan lenn la. Alan ak Mbappé man ñoom ñaar ñëpp néewuñu attaquant yi nga xam ne man neex nañ man yeneen façon attaquant ñoo ma neex ay Benzema ay Alvarez ay Jackson ñooñu ñoo ma neex. si ñi ma neex laa lay wax. ñoo bokk épisode bi waaw waaye mais choix personnel neex man man. choix personnel la yow tamit man ak yow ñoo bokk gu. waaw mi ngi noonu. man dama léegi nag bëgg ginnaaw ba loolu relation amee bu mais ginnaaw ba loolu amee man Inter amoon naa Lukaku boo xam ne man dama naan kii aay na man na bii laay wax. pas aay na techniquement. Alan aayal techniquement. dama koy wax toujours mais mën naa retraité ëppalee bii ci histoire du football. trop loolu kenn du ko dindi 100%. ku nekk da nga koy jox la mu moom. li ngay yekk Mbappé de ko yekk Alan non ñoom ñaar ñoo yem. mais Alan xam nga moom li ñu ko fi indee. te bokkul quoi bokkul. kii attaquant point de Inter la ma daaneel Alan waxam bëriwul. kenn ñëwoon naan il est le meilleur au monde. waaw. moo tax kenn du wax ci moom. Alan mais doon boo nañ ñëwee naan ma. ana bi mu def triplé gars yi bëggoon ko jox ballon d'or best non player. ballon on d'or avance, yee on mais avance, taxul on ballon avance, yëpp. on avance. mais Alan. ñëwal. Alan man techniquement des na de je suis d'accord. mais ñëpp attaquant xam moom nañ kenn ko. dàqu ko. Kenn keroog dàqu tam ko. waxoon naa leen ma ne leen Waaw. ne âge bi ñoom Messi am su ko amee du def li gars yi di def tamit dootul dugal. mais bon yeneen résultat yi vite fait Newcastle doon na Forest 2-0 mais Voltemade waxoon naa leen ko de booy bi dafa mën a football ak kooku am technique. kooku technique waaw. waaye te kooku taay benn la. technique. loolu lay technique. waxoon naa leen ko de ba Mbappé def waaw. benn talon naa nga naan mu si léegi am Non, na non, Mbappé non. daa am technique nga naan Zone la, Mbappé zone la. benn talon naa Mbappé gis ça fait nga 10 ans mi ngi koy def ça zone bi ñu tuddee 180 millions kenn waxu si parce que Nick dafa jaar Woltemade. Voltemade moom daa mën a football moom Ibrahimovic la may jox Non, moom zone la. Allemagne ñooyu la doon def daaw de gëmul mu yàgg day jël zone tey gi Newcastle. ñëpp dem dugal gëmul mu yàgg Newcastle. ah mais pourquoi pas Ak kii- mu bañ a yàgg Newcastle ndax Newcastle moom déjà am nañ xaalis te dina am ay objectif ñoom tamit non su mais Wissa ñëwee laa bëgg a xam mais nu muy demee su Wissa ñëwee ay ñoom City su kan Wissa parce que ñoom Wissa ñaar ñëpp ay yoon attaquant. Wissa waaw waaw Mais- mais ci mais- bi yor na mais- Gordon mais- yor mais- yor Elanga ñoom yor ñeent Elanga ñëpp. mais Wissa day xaar de yeah that's true. Ah, Yeah, par force. on verra. day Ak day kii, dem baa bi day raxas. Aston Villa tamit temps yi mi ngi dugal ah. Assane waaw ay moom ñoom teg lay star. Assane yaa leen xas kat. yaa toog Wallaay Unai Bol. yaa leen xas teg leen bi mais waxoon nañ ne day ñëw de. mais ça ay burn lay nag ay burn lay mais Assane ñun ñëpp xamoon ne day ñëw de. Assane yaa waaw Europa loolu moom League ñëpp xam gagné nañ ko tamit. loolu moom ñëpp xam seen nañ coach bi day est bien ñëw quoi keroog ñu ngi ko doon wax ñu ne seen coach bi. mais nañ wax si Iliman Ndiaye pour tëj Premier League bi. Iliman Cheikh. Iliman Ndiaye moo sauvé Everton démb. ma kan Beto Iliman jox ko bal bu neex. CJ ñëwal CJ Beto. jox ko micro. jox leen ko yeneen ñaari micro yi ci Iliman wala ci Beto Beto lu tax may wax ci Beto Ah, waaw, waaw. Beto ah Iliman am dugal. waaw lu tax may wax ci Beto kenn laa fi wax daa ay kenn laa fi wax daa ay keroog bi ñu dal si keroog Non, ak bari dama- keroog laa ko yow mais dama- bari xamul dara gars yi dama ni- non bari bari dama dama ni moo tene moo tene ki fi nekkoon daal loolu laa wax ñoom ñaar loolu laa
non ñaareel même pas Barry ke Calvert-Lewin benn nga xamante ni mëkk rek la Tane, loolu laa wax loolu laa waxoon moo leen tere ñoom ñaar ñëpp. waaw parce que ba ma waaye ba ma nga naan saa Calvert-Lewin bi Calvert-Lewin fi muy jaar bay gis nga dernière action non non xam naa ko am dugal nii ay ci suuf waa léegi xoolal fii laa toog ma ne Elimane daa découragé. daa découragé mais dina découragé fii laa toog ma ne bal bu neex boobu fii laa toog ma ne Beto ak Barry muru foofu ko fëriñ ñu ko séeréer yi waaye xamuñu daara football rek lii moo leen si boole punkal mooy tey su ma juumul sax Barry dafa am problème ak kii dirigeant Everton yi su ma juumul Barry su ma Barry juumul déjà yow yegg see nga sax xale bu ndaw nga naan da ngay créer ay problème yow am problème mais yow tey jii Everton loolu mooy problème moom tamit loolu mooy problème mais Everton moom saa moom nice si attaquant la soxla ko numéro 9. kese Everton ah sama Grealish numéro taay Lukaku di xanaa la gi jàmm nëb waaw. quel Grealish ay moom à l'aise waroon nañ ko quoi woo England dañoo wax dëgg à l'aise mi ngi dribblé mi ngi mais passe. ñoom tamit dañoo bëri ay ailier de non mais Grealish kan moo ko mais Grealish man su ma koy suggérer rek su may joxe suggestion si moom lenn rek laa muy dóor quoi parce que dóor yi ñu ko xamee woon Aston Villa City yooyu defagu ko quoi fii léegi day wekki passe ginnaaw wala mu centré mais il suffit léegi muy dóor rek si kaay non da ngaa taamu la Guardiola mais Ghana tamit nga di match comme d'habitude mais Ismaïla Sarr passe mais attends mais yéen voilà moom vous là mais vous là vous mais tamit am na Iliman yéen tam yéen Iliman wax nañ ci ba pare de nee nañ moo sauvé Everton loolu kay wax nañ ci Skillmans waaw moom tam war nañ ko wax muy dugal quoi voilà wala dañuy dalal lool c'est que position bi ñu koy teg moo ko waaw wax na ko keroog tamit nee na foofu arrangé ko moom fi mu tàmmoon mooy pour muy non moom ni nga war a teg 10 mais tamit moom dafa war a jàng dugal quoi parce que soo nekkee soo bëggee bokk ci meilleur jour il faut ngay finir di dugal football foofu la toll quoi parce que football foofu la toll mais moom du dugal daa baax te mën na moom si jaaxaaroo kaay moom da koy dugal moom parce que moom dafa am kii dafa efficace mais pour moo jaaxaaru kaay ak yooyu man loolu mooy problème am mais nag parfait quoi suy dugal nii dina bokk ci meilleur joueur du monde yi mën na sa jëli ballon d'or mais nag loolu laa doon wax keroog gars yi di ma kañ daaw laa ko doon wax gars yi di tal sama kaw ballon d'or africain mais d'ici à 5 ans kay laa wax d'ici à 4 ans mën na dem équipe bu mag peut-être déwén ci boppam du ko bàyyi xalaatu Inter bëggoon na ko. lu mu fay def Frère ci 47 millions. non équipe bu mag la ñu wax non. ba pare ñoom attaquant yi ngay yàq man Inter bu fa dem mënu fa dem ndax rivalité bi quoi non foofu moom du fa dem gëmu mu dem fa ndax rivalité bi peut-être Manchester moom bu mu xalaat dem waaw United tamit waaw c'est équipe bi xanaa City xanaa mu dem Man City United kay sam benn boy moo koy mais supporté gars boobu dina mas a watu wala gars boobu dina watu United sama benn boy moo koy supporté Ousmane Gningue ak Laye Seye big up guys mais c'est équipe janvier lay watu mais ñu dem Italie big match bi Juve Milan non mais gars nu def ba raté loolu gars mais mais wax c'est mérite du Meñña quand même moom ba léegi gëmul ne Meñña dugal Google nga xool ba xam Meñña boo jël homme du match am déet waaye bàyyi ma waaye sëñ bi nañ ñëw ci match bi quoi. waaw nañ ñëw ci match bi Juve première mi-temps moo dominé Meñña di ko ci génne deuxième mi-temps bi Juve commencé di jaay Tudor di jaay ay défendre quoi Tudor nu xaaral fii coono naa ko gérer waaye nag Milan comme que ñoom amuñu buteur amuñu neuf Leao la ñuy jël di ko teg ay neuf Leao dugg gars yi nee na day gérer neuf noonu Pulisic amuñu buteur Milan amuñu buteur Tudor daal leen xam na ni ñii duñ dugal moo tax mu kii am nañ benn penalty saa waay naawal ko ok Leao moom àdduna du di yàgg ba muy G9 di dugal moom loolu moom leer na ma nañ donc après ça va ñun premier mi-temps la ñu waroon gérer match bi dugal moo ñu problème bi mais Juve tamit gars yi match nul yi nañ arrêté tamit 5 match nul consécutif match yi métti na ok mais gars yi saa waay contre Villarreal yaa mérité woon gagné woo contre Milan premier mi-temps bi yaa ko doon gérer woo saa yi tamit match yi ñu war a gagné nañ ko gagné. Verona ñoo ko waroon gagné contre Dortmund moom dañoo rëcc ok mais match yi nga war a gagné da nga ko war a gagné quoi vraiment mooy loolu. mais dara Milan mi ma gis ñoom tamit dañuy lijjanti match de ndax contre Napoli keroog bi mu coolee saa ay bloc ba Allegri bool dëgg la daal xaraam bool dëgg la laal Allegri xaraam bool dëgg la laal commencé xam nga défendre ba match bi jeex di tulli ay bal waaw mais Milan moom wax dëgg fa yàlla Modric def na différence nag Modric quel joueur. ak Rabiot. waaw ak Rabiot. waaw Rabiot doon naan keroog maa ngi leen koy wax naan Rabiot grand joueur la ngeen maan may ay Koné yu kenn xamul.
non yow Rabiot da nga Rabiot daa réew. Rabiot kay indiscipline lañ koy jooy mais. waaw mais Rabiot day def. loolu tax nu ma ko teg ci grand jeu. mais nag Italie nag war nañoo xoolaat seen bopp su fekkee ay pas ñooy ñëw di dominer ay De Bruyne ay kii ay pas ay. ay Modric dañuy ñëw am 39 ans 38 ans di dominer loolu Italie war na xoolaat seen bopp. Italie moom niveau bee wàcc quoi. déedéet. am na non championnat bi mais mais nan des ci match bi ba pare parce que bëggoon naa CJ ñëw ci match bi maanaam. lu ma ci wax. non analyser match non kii dafa wax Milan waxul sax ci Juve presque. dama bëgg nga ñëwal ma ci match bi ñun deuxième mi-temps dañoo lijjanti match bi. moom kay wax na li mu war a wax lépp. amoo loo ci yokk. non première mi-temps saa yi ñoo waroon a gérer ñoo waroon ñëw dominer. benn affaire kay la reproché ci Tudor 70e minute daa def ay changement yoo xamante ni am na ñeneen ñi ciy kaas mais man kontaan naa ci ndax sooy xool au fait daa ñëw teg benn 3-5-2 te bi mu ko tegee noonu ci la équipe bi gën a am équilibre te Milan benn occasion rek la am ci di temps boobu 20 minutes mooy Leao bi mu koy waroon ñëw dugal mu ngay teg ci mu ngay dóor ci el bi noonu équipe bi ci la gën a am équilibre bon peut-être mun naa ni créer wuñ lu bëri waroon nañ créer de plus surtout deuxième mi-temps bi man mënuma comprendre yaa ngi dernière minute ci temps supplémentaire bi nga yor bal bi au lieu que nga tëmbal ko ci kaw parce que Vlahovic loo am jël non ngay nekk foofu di benn di passe saa yi jaar match yi moom war nañ kaa gagné xanaa loolu rek laa war a mën a reprocher équipe bi moom match nul yi neen arrêté moom loolu rek lan laa ci war a yokk. man moom leen laa ci yokk quoi. temps yi Allegri de football. Allegri lan la football moom. temps yi day teg bal football. déedéet Allegri bi Juve commencé défendre la commencé football contre Napoli daa défendre ba match bi jeex. non lijjanti benn résultat. contre Napoli avant mi am rouge bi doon na football. contre Udinese football na. déggoon naa gars di ko ruumalaat. Milan deuxième mi-temps contre Napoli amul tir waxuma la tir cadré de tir laa la wax amul tir. en tout cas daal gis naa ne daal moom mi ngi du ma wax amélioré wu sax mais mi ngi koy jéem a impliqué ci équipe Milan bi te aussi li ma ci yokkaat mooy Modric moom man góob ma ni woon dina def lii quoi franchement. donc Milan gars yi dañ ko ñoo ngi doon wax naan dañuy jël championnat góob ma ko mais top 4 bi moom war nañ kaa mën a jël. mais en tout cas daal le fait que benn match. le fait que benn match par semaine la ñuy jouer tamit loolu décision loolu Juve amoon na ko fi jamono yi fay Allegri di nekk Juve amoon na ko. Juve jëloon deuxième année boobu. ban deuxième la jël ba Inter ba mu la royee 25 points. non. année 25 points ñu nag Inter la woon ba cappaandaw ba Allegri commencé yàq ba affaire après ma rawale 25 points. non 25 points déedéet eggul 25 points waaw yow yaa ngi jaawale. mais Juve tamit Juve yéen Juve nan dem. Juve bii ma gis moom. yow kan nga fi doon man Inter bii ma gis moom. équipe yu ndaw yi di napp. Inter bii ma gis. ay bon nit instant boo amee loo ci yokk rek. wala ñu continuer ay bon nit xam nga ne ñooñu tàggu. na instant ñëw. man kay dama lay aate rek. dama lay bàyyi ngeen xeex ba dugg si. man fii laay taxawee di leen seetaan ngeen ñuy dóorante ay pañe marché. en tout cas on se verra en Ligue des Champions. man maa ngi leen di xaar loolu dañ la war a ngeen ñëw parce que Inter daf maa yore bor bu ma war a fay. te diñ ko fay de. xam nga nga koy fay mais diñ ko fay. waaw mais Juve ren bi daal des naa kon par rapport ak Juve bi kii. non Juve bii moom wax dëgg fa yàlla man tamit sax doy mu. waaw mën na saa non lu mu lay bette. yow ay jeunes yu bees. yow da ngaa foog ne Juve day jël championnat bi loolu nga foog. jeunes yu bees nga fi ñëw. xam nga ne mënul jël championnat bi défense bi saa yi bu léegi nga xamante ni Bremer sax blessé waat na saa yi duñ ci am dara. Juve mënul jël championnat jamono ji mënul jël championnat Juve na moom war naa xëccoo deuxième place troisième place loolu d'accord naa. quatrième moo waru koo génn waaye jël championnat kan moo fi xalaatoon Juve day jël championnat. non waxuma championnat de dañ maa bett. je m'attendais plus. mais yenn saa yi 3 points ci première place bi rek te saa yi loolu lan ngay xaar de plus. te match championnat baa ngi soo commencé te yow Tudor daaw su nekkuloon ak moom duñ dem Champions donc Tudor liggéey. waaw nan dawal rek au benn problème. waaw si Inter comme que da ngay wax. ma ñëw si Inter. nga ñëw si Inter. waaw instant nee na man dafa bëgg sama. non il faut que yow man ak yow dañ ko war a leeral. waxoon naa ko benn katana ma ne ko yéen moytu leen ma yéen seen prime ñaari yoon. dañoo ci laa leen dóor yu métti. billaay dañoo humilier. ngeen gën a baaxee laa leen di génne mais su ma ñëwee si Inter moom toog Inter moom saison bi day jël championnat bi dama kaa teel a wax keroog ba ma perte contre yéen laa ko wax championnat bi maay borom championnat bi wax jee bëri rek mais niveau yi bokkul yéen li ma leen rawee daa bëri su ma paree si loolu
Cremonese waaw Cremonese moo door Milan de San Siro. Cremonese boobu laa hérite Cremonese boobu def na 9 points. 4-1 laa ko dóor. Cagliari la dóor bi Hey. Anzioan Boni. Anzioan Boni. Anzioan Boni. xoolal Anzioan Boni. Thérèse ñëwal Thérèse ñëwal Anzioan Boni. Thérèse ñëwal waxuñu dara. bàyyi Thérèse wax Thérèse vas-y Jàllal. Thérèse From vas-y Fiorentina. ñoom mbiri moo leen arrangé wul nag. li nga dañuy may dégg dëgg waxal vas-y non Di Marco mi ñëwaat niveau de xanaa yenn saa non man doo leen ma dirigé de. non Di Marco saa yi Bàyyi Anzioan Boni. Jàllal. Boni Anzioan Boni il est meilleur que Thuram. waaw Thuram moom Léegi laa mën koy ko wax. yomb na Thuram moom mën ko yomb na. Anzioan Boni phénomène la ma ne ko quoi, Thuram je te moom jure. mën ko yomb na. mais mis à part loolu moom équipe bi ça va ah. ñu ngi ñëw si Bon, quoi. ak kan? mais Soucis war nañ ko may plus de minutage quand même. ah mais kii bu man bett na ma ci côté boobu de parce que moom ba ñuy soog a ñëw foogoon nañ ni moom dafay gën a jox temps de jeu xale yi mais peut-être tamit dafa dem ma ci biir daan ne li nga xam ni moo demoon final daaw def saison bu baax jusqu'à quand dernière même journée du mu ñëw di ko changer nii xam nga rek benn instant day sacrifier boppam peut-être daa bëggoon a sauver honneur I don't know mais pour l'instant moo amagul dëgg suñu kaw donc non man li ma gis mooy damaa yaakaar ne bàyyi ba fin saison bi man pour man kon yow ni nga amee gëm-gëm ci sa équipe bi noonu la amee gëm-gëm ci équipe am day bàyyi ba fin saison bi day yaakaar ni boobaa dina fekk mu raw gars yi lu bëri après may jeunes yi ci championnat bi Ligue des champions bi teg paay quoi te loolu moo rayoon Inzaghi sax daaw teg joueurs yi yëpp di jouer match Inter nañ bàyyi ba dóor ko xam dara dégg nga benn kii ko xam dara nga fi tase. moom ñaar Udinese Inter ñoom man moom ñaar favorite Inter laa jox quoi mooy jël championnat bi leer na man moom xaw ma kuy yéen kan moo jël championnat vas-y ñu def ko Angleterre yow bàyyi ma joxe Napoli rek waaye xaw ma boobu moom dina seere moom naa joxe Napoli rek waaye Serie A bi moom ñoo dina jox tur de seere waaw jox ma tur benn tur benn waaw sera difficile de la jox benn Roma taay mooy première non mais calcio bu ñuy football Roma daay Gasperini voilà dañu wax ci Roma tactique Gasperini mi ngi commencé dugg de saa yi wow non gas na kenn mënu ko mais Souley lu tax Juve jaay dof rek Souley xuy non Juntoli Juve yam nañ ñu quoi Juntoli masterclass non mais du Gasperini gis nañ ko fi ak Atalanta ay Ilicic comme Mainers mu doon def Ilicic bul koy tudd comme Mainers jàpp si rek comme Mainers Atalanta Ilicic Palermo saa lu waaye jógee comme Mainers Atalanta daanu woon non jamono ji la xamatul dara jamais saa yaa ngi si suude saa yi bul bàyyi yooyu waay waaye comme Mainers dernière saison Atalanta ak Papu Gomes maanaam Gasperini gis nañ fi ay numéro 10 yu bëri waaw loolu man tamit mun naa ko si mais surtout 10 maanaam Souley man gis naa man maa ngi gis nii carrément Souley nar na bokk ci meilleur joueur fin saison di Serie A quoi. te nar na dem tot Argentine tamit. Argentine moom beneen gauche attaque la de mais Wesley tamit booy bi ñu jëlee Brésil latéral bi kooku nag non Brésil nag mi ngi defaraat. Brésil nag duñ def dara waaw dañ leen ñun moom ñoo leen mën dañ leen di dóor. waaye defaraat waaw baax fin de cycle bu grave. ak kan Napoli Genoa ñëw si Oilun gaaw. moom lii la yàkkamti xamul dara xamul dara Oilun xam na dara wala. est-ce que du jël biir Serie A. astafurlah luy astafurlah. début la deux matchs 3 bi. saison bi soo commencé rek décisif lay dugal nag. xam na dara wala xamul dara tontu moomu gaaw. mais De Bruyne ban minute la dugal. kii Højlund ban minute la dugal. Højlund moo dugal bii décisif. De Bruyne ban minute la dugg. De Bruyne passe ko ba. passe ko mais moom day jouer ci kii bi. ci match yi saa yi De Bruyne. saa yi yow ko soo amee De Bruyne bien sûr que di nga dugal ba doyal. United moo nekkoon problème bi. saa waay United moo nekkoon problème bi wala. waaw Højlund world class player. moom le meilleur neuf au monde jamono ji Højlund xoolal amul benn neuf bu ko dàkk football ci kaw suuf. pare nga nañ jàll. ñu dem yàgg di nga nangu. ay nañ dem ak kan Italie mooy loolu bu loolu door na Pisa 4-0 Atalanta como 1-1 Atalanta como 1-1 tamit Lazio loolu kay mënu fee Boulaye Dia dugal na blessé Boulaye Dia revient fort non Boulaye Dia dugalul de Cancellieri moo dugal 2 bi waaw mais passé dugal non Boulaye Dia Cancellieri tamit grand joueur la Cancellieri mi ngi jëlu rëy Lazio waaw Cancellieri daal Italie tamit Lazio moom du ma leen suivre moom wax dëgg yàlla Cancellieri mi ngi rëy jëlu rëy Lazio am nañ ailier
wala boog akan Bundesliga moom mën nañoo wax jàll rek. Cremonese waaw. Fay joué na. waaw Fay tamit dugg na waa gis naa ñam na seet ba mu duggee tamit maa ngi gis marqué mu am 7 mais points la. boobu match bi jeexoon na sax de. gars yi ñuy maa ngi dégg ñuy wax kii bu mu duggee Fay bu mu duggee gars yi amuñu occasion Inter amuñu occasion. mais ñoom pare woon nañ ci match bi di saa yi 4-0. Bundesliga moom Bayern mooy taseeg Frankfurt war a nekk benn si prétendant yi mu door ko 3-0. première mi-temps la ko door 3-0. Bundesliga li ñu leen waxoon rek niveau amu foofu. 27 minutes la dugal 2 bi. match ba pare ay 5-4. mais Bayern nañ leen jox seen kii quoi dañ leen jox këdd quoi. record bi ñu def wax naa ko. record bi ñu def foo ñu wax ci tamit. mooy équipe bi gën a ay jamono ji Bayern kenn du moroomam ci Europe waaye nag. saa waay tamit ñeneen ñi tamit jéem dara quoi vraiment. waaw Frankfurt tamit jéemoo dara yow tamit. Frankfurt tamit moom moo gën a jaaxal 6-0 Leipzig. mais su fekkee ñooñu te moom kontaan la. mooy loolu du am dara. xam nga kii championnat bi dafa équilibré wul quoi. waaye Bayern day jël les meilleurs joueurs après ñu des mu bàyyi leen yeneen année yi sax doon nga gis benn Leipzig bu doon jéem dara wala benn. Dortmund wala kii nii mais dara. yow say rival yi nga xam ne ñooy sa concurrence direct soo leen jàppee score nga leen di dóor. Bayern de amul sax match am yëpp la gagné Ligue des Champions championnat lépp. mais juste que ñu ngi gis benn Jackson bi góorgóorlu rek en tout cas. lépp la Ligue des Champions dugal na premier biom aussi ak passe ba pare comme li ñuy wax rek dina amélioré wu. Harry Kane 10 match 18 bi buñ ko fàtte 10 match 18 bi Harry Kane. Jackson Harry Kane dafa dañ ko kii rek sur côté quoi. mais moom bokk na ci meilleur attaquant. non mais xaaral man war naa wax ci Harry Kane benn affaire suñu followers yi man xam naa mujjee wàññi suñu followers yi quoi keroog laa def benn poll. meilleur neuf au monde entre jamono ji entre Mbappé Haaland Alvarez Kane. saa yi Kane troisième. non jamono ji moom Kane mooy meilleur kenn voté wul Kane ma gars yi di ñëw naan ay Mbappé gars yi naan ay Mbappé man gars yi di maa jaaxal. Mbappé débat la mais Kane mooy premier. non Kane mooy premier jamono ji non Mbappé jamono ji li muy dugal kenn du ko dugal. bon mais Kane mooy premier wax li muy dugal kenn du ko dugal. parce que Kane mooy premier Kane li muy dugal kenn du ko dugal. Kane ak Haaland la ñuy Mbappé dugal. execo mais man moom Kane sama liste bi Kane première Alvarez deuxième. Mbappé waaw Mbappé Haaland loolu mooy man sama préférence personnelle. mais Alvarez aay na trop kenn weddu ko. il fait pas des meilleurs mais actuellement moom taawul bi du si toog quoi parce que da ngay jël Kane Mbappé Haaland après nag koo si yokk Alvarez mën na si dugg. en tout cas daal Mbappé première moom loolu moom mënu ma ko non Kane moo leen dàq football fuuf. dañuy jàngal bu ñuy footballee. day bon Mbappé naan ko gars yi nii la ñuy passé. waaye Kane wàcc 10 teg Jackson ci kaw dig di seetale affaire. soo indee 10 ngay gën a. non compagnie master class. loolu mi ngi koy gérer c'est Jackson il va dina améliorer bu baax a baax. par force bu ko deful loolu laa doon wax bi ñu jëlee Jackson mun nañ jouer ñoom ñaar. dina am temps de jeu quoi. dina am tuuti temps de jeu. yeneen match yi Leverkusen door na 2-0 ñaari boy ñoo dugal Kofan ak Poku Kofan mooy kii bi mooy nu ñu koy waxatee Camerounais bi waaw ak Poku néerlandais bi ñoom ñaar ñëpp ay xale la ñu am ay 20 ans kii 21 ans la am kii xaw ma 18 ans xaw ma en tout cas Leverkusen moom ci boy la kii biñ dàqee Ten Hag ba léegi moom ñooy gañ saa moom ñoo ngi ñëwaat ndànk rek ak kii Dortmund Leipzig beneen big match la woon 1-1 Dortmund amoon naa tuuti yaakaar si ñoom ñu xaw a neexal affaire yi waaye saa moom. mais kii moo doxatul de Bellingham. deuxième mi-temps lay dugg parfois gars yi dañ koy overrate parce que frère kee la. waaw loolu la de. non moom daa yëg boppam la loolu la. si dama teg ne kii na te eggagul. dese na ko lu bëree bëri. Dortmund moom Ligue des Champions lay toj kaas waaye championnat moom xam nañ ne amuñ jom mooy loolu. Leipzig tamit ñoom tamit dañoo jaay seen quelques jours. mooy loolu nous tamit doon wax niw Neymar temps yi xamatul tous gars yi mooy loolu c'est tout ak Stuttgart tamit door na 1-0 bon su dee France tamit Ethan Mbappé mais gis naa Mbappé si tribune yi di jubilé frère moo dugal bien sûr que muy jubilé gars yi ñuy kaas naan Paris Saint-Germain ñoom seen
mooy loolu daal. mais bu leen def cas nag de match nul bii nii bu mu def cas Paris Saint-Germain 3e équipe la tegoon saa yi. non loolu du si dara moom. Paris gagné na championnat bu yàgg. waa Marseille ñoo fi nekk fii di baax. Marseille yëpp nañ rek indi biir bi Marseille. bilaay non. ñoom dañuy indi biir temps yi quoi. dañ see nekk quoi moo tax ñuy wéy bëri waa nii nii saa yi mais Marseille ñoom leen laale wax. meilleure équipe France Marseille. mais ku fra à jamais les premières à jamais les premières. bu leen ku fra nuunu bi yéen. mais noonu lan la mënul si football moom. non mais yéen day défendre day taakal. mais yéen saa yi nii mais yéen saa yi nii su si naree teg ay coup franc tamit saa yi moo nar a nekk. mais moom Hakimi ku ko ay. mais loolu xaaral ma may. doo ma may ma daaneel loolu la naroon a wax su mais xaaral mais su si naree teg ay coup franc nag yéen saa yi nii nuñu nar na nekk meilleur latéral au monde. ci kaw ñëpp ci kaw ñëpp. mais ku genre coup franc yi saa yi à la Marcelo. non Nino moom il est extraordinaire. Gandizor la. mais fu mu ko teg nag tamit fu ku ko weddi rek. day défendre di attaquer saa yi gone ga day défendre di attaquer lépp lay def. mais bon saa yi su continuer nii am na ku ko wax keroog ne Nuno su continuer nii Nuno xale 22 ans la. su continuer nii dina nekk le meilleur latéral de l'histoire. de l'histoire baa leen histoire. non su continuer nii la wax su continuer nii la wax su muy bàyyi su continuer nii la wax su continuer nii la wax. c'est que 23 ans la am xam nga ni latéral mun na jouer ba yeneen 10 ans yeneen 10 ans mun na jouer. je sais fi ngeen waxee de mais gis nañ fi Neymar gis nañ fi mujjee. xale Neymar continué wul noonu. su continué nii laa wax continuité bi mën naa bañ a am ci mentalité bi bokkul saa yi du question mentalité Neymar bi blessure mën naa Neymar mu ngi ko wax ci Lamine Yamal. exemple mu ko tëkkale ñaar ñooñu. Rodri Ballon d'Or anam gaañu waat na encore. mais benn blessure mën naa yàq sa carrière yëpp. mais dañ laa ne su continuer lañ la wax su continuer. benn blessure rek mën naa yàq sa carrière. waaw blessure ça veut dire que du continuer. loolu yow mën na dégg li mu wax yow mën naa dégg nag de saa yi. am na ko yoon waxul nag. waa Marseille 3-0 gagné Paixão O'Reilly Guiri mais Metz lañ doon Metz moom ku door jox sa morom moom. Metz kay wàcc bu gaaw lañ nar a def Metz. toog Ligue 2 de au moins ñuy bëgg ci seen victoire quoi mais dañ leen di bëgg a faral parce que Sénégalais mais ñuy perte. saa yi loolu mu wax noonu la loolu lañ tàmm. yéeg ak wàcc comme yooyu kay ñoom kay. ñoom dañuy ñëw mais mais Marseille lu ñu wax instant yi dañoo yëg seen bopp. non Marseille ku jàpp Real Malmené ko dëkkam ñëw jàpp Strasbourg nga xam ne équipe. non Malmené moom ëpp naa wax. non Real dañu rente nañ Malmené moom saa yi wax. non match boobu noonu moom Marseille moo waroon gagné. Marseille la bon même pas gagné mais match nul moom su match nul su jeexoon match nul ko kii tiirawul woon tey jii waxatuñ ko woon quoi. ba pare tamit yenn erreur yi rek mais Marseille nga pare fa jógee Strasbourg ñëpp xam nañ ne équipe bi mu yor. match bu tàng la woon aussi. match bu métti last minute lañ ko gagné. nga dóor ko ñëwaat tamit gagnéwaat fa 2 matchs yi. so nga jàppaat Ajax. Champions League aussi. Ajax nga jàpp ko dóor ko 3-0. bàyyi Ajax waaye. nga ñëw bàyyi ma wax yaa frère bàyyi leen jooy waaye Champions League doy caaxaan quoi li muy def performance yi ba gisaat ne xam nañ ñi ci boppam yéen Maccabi Tel Aviv 2 ans ci ginnaaw moo leen génne yéen Maccabi nee na yàgg na Champions League la woon équipe israélien Maccabi Tel Aviv kenn noonu 2 ans ci ginnaaw la. 2 ans mais exemple la anyway baa leen di wax Champions League la mais Marseille moom dañ koy nangu bi nga def résultat jamono ji mi ngi ci bu baax a baax moo tax na si supporter am yi profité xam naa xam ne yàgg ni ñuy wax saaga yi tu mais nag ñu ngi si ngandi forme ak confiance. Monaco Ansu Fati bi ñu doon wax sànq. 2-2 waaw Ansu Fati mi ngi dugal rek. mi ngi def ñoom benn 6-5 match. mais quel match tamit match niveau de seen match boobu. Monaco mi ngi def neexoon na mi ngi def ñoom benn. Monaco day football de ak kan Paris FC 2-0. Sofiane Diop tamit. grand match de Moustapha Mbow. waaw ngandi match. Paris bii de mi may surprendre de Paris FC bii moom mi may surprendre wax dëgg yàlla résultat yi ñuy def nii moom. Paris ñoom même bu dul lool sax mais Paris FC am na ay match yoo xam ne comme bii nii yàgg du ma yaakaar ni ñëw kii mais seen match contre Marseille boobu rek laa seetaanagul gis naa ni ñoom am nañ tuuti style de jeu quoi. man seetaan naa ne contre Nice tamit. ouais. mais baax nañ dem Jurgen Klopp sax si seen kii bi la bokk staff bi. Strasbourg tamit doon na 5 ñoom tamit dañuy dugal rek. ñoom Strasbourg équipe la moom laa équipe boobu ñoo ma neex nag. équipe bu xale la quoi. équipe bu xale la bu près. mooy loolu à part ça bon wax Sénégal amoon na yeneen match am na koo fàtte koo xam ne saa yi meilleur joueur sénégalais moom la pour l'instant. kan Ñaxate. tamit Lyon Toulouse waaw. boobu tamit dafa constant ba dañ koy fàtte ko. mais chaque match day def performance. actuellement soo xoolee génne woon nañ mais Lyon dañ leen a dóor de. waaw mais c'est normal parce que moom sa wax na ko Moussa Niakhaté mu ne mënuñu continuer si clean sheet yi every week. parce que mënul nekk quoi mais ngan di Niakhaté lañ gis ren. vraiment qui s'est imposé c'est tous les duels yi passes yi récupération niveau
continue comme ça laf cat. Mais- c'est keroog gisoo suñu match ba mu ñu manqué. dafa feeñ de dafa feeñ moo de gars yi loolu wax. c'est Gars yi day loolu xoolaat wax. match bii di ñëwaat. da ngay gisaat suñu défense bi impeccable ba pare moom bulu dara sa leader la nga di leader ñaxite si vestiaire yi si biir terrain bi ak si biti Ak terrain outside, bi. c'est soo vrai. xoolee am na benn période bu ñu soog a ñëw Lyon ñawal nga leen ay njaxas indi ay yére olof indil leen jox leen day wax day communiquer ak xale yi. ñoom vrai ñëpp leader. dugal leen loolu vrai leader quoi on a besoin de ces genres de joueurs. c'est ñun suñu équipe nationale Sénégal sens boobu la ñu am parce que tu as Koulibaly tu as Niakhaté tu as Abdou Diallo qui sait parler et que dañuy wax sans oublier Gana Gueye Sadio Mané et tout loolu mooy suñu force équipe nationale soo Niakhaté bravo continue comme ça am nañ yaakaar ci yow. ca kaw ca kanam rek. su ma juumul sax bokk na si 30 meilleurs joueurs du monde actuellement maa ngi doon gis benn website defoon ko moom Pape Gueye ñu boole leen si. mais Lyon nag saa yi c'est vrai que Niakhaté moom mënuñ ko rapproché dara moo nekk leader équipe bi sax yenn saa yi waxuma la sax défense bi kese mais équipe bi ci boppam mais Lyon warul nekk di nelaw ba dernière minute Toulouse di ko dugal 2 bi yomb sax saa yi. yow nañ sant yàlla ñu wàcc na- sant PSG. waaw nañ ko sant nag mais saa yi mais à part Wàcc nañu Marseille ñoom tamit leen am nañ ci espoir pour ñu xaw a mouvementer ligue bi quoi. ah Lyon suñ dooroon démb dara. mais suñ dooroon démb ñoo nekkoon première place. ba tey duñu Lyon am na ay joueurs Lyon am na ay joueurs France kenn mënu ko mouvementer. mais France soo xoolee saa yi Europe bi ñoo ko waaw téye France am nañ ay joueurs mais duñ football Europe bi France ñoo ko dañuy téye non kii bi. keroog ñoom ñëpp a gagné waaw. Mais- ñëppay gagné Ouais. Nice rek la ñuy buuxaale. Nice Farmers League ah. ak Strasbourg. Strasbourg ñëpp ñu ngi Portugal amoon na tamit quelques matchs intéressants Benfica Porto derby ak kii Braga Sporting ñaari match yëpp match nul 0-0 ba 1-1 ak lan joueur sénégalais yow si yan joueur ngay kii ba ñu tëj. ñu tëj top Ah, joueur mën nañ Sénégal, joxe suñu top rek. wax nañ ci Moustapha Mbow grand match la def waaw, waaye waaw, Niakhaté loolu. ak Iliman Ndiaye Pape Gueye wax nañ ci des ay xanaa waaw xanaa kii suñu waa ji Ousmane bu nekk Ousmane kii Diaw. bu nekk Gornik Waaw. Pologne Ousmane Ballon d'Or gars yi boobu lañ jël quoi Pologne boobu lañ jël quoi mi rajaxe mi rajaxe nga championnat Pologne quoi Ousmane moom tamit di ko ñaanal mu gën a yokk rek yaa ma gën a xam mi si nekk quoi mi nekk ak niveau ak Mbaye Diagne bi doo waxtaan sànq tamit huit match man moom loolu laa Mbaye Diagne war na ñëw si équipe bi du nekkul nag dama koy defal campagne et tout man du sama jour parce que li muy football doyuma mais comme bi ñuy dugal am na war na mën a ñëw ab Alan waaw ab Alan la day dugal toujours moom day dugal su nekkul penalty bal dina dal si kaw dugal même Habib Diallo ah kan Habib ba ma gisee Habib Habib on verra Habib ban Diallo wala Habib Diallo Diallo attaquant Habib Diallo Metz la ñëw di yàq rek. léegi Serif maa am dara billaay di leen yàqal billaay di leen yàqal ndax moom moom aayoon na mais léegi dafa kii quoi. moom daa ñëw di bëgg a bi imposer nekk Strasbourg la aayoon. te Metz daaw maa leen doon seetaan dañoo amoon benn style de jeu bu baax benn team moom day ñëw di imposer di yàqal voilà di yàqal na boy bàyyi lu Sabali bëri bi wane boppam quoi xale la waaw ñoom Sané loolu la war a def moom loolu la war a def loolu mooy devoiram waaw di gunge mais doo boy ñëw di xëccoo ñoom bi Quand même. moom vraiment Coupe d'Afrique bi defoon na Coupe génn d'Afrique leen bu ci garaaw ngeen nekk. bii passé. dëgg lañ koy non wax de. bii passé Non, defoon na dëgg Coupe la. d'Afrique bu garaaw mais jamono ji moom nekkatu. niveau bi nekku fi man xaw ma lu tax Pape Thiaw du ma ko critiquer de mais man je pense que ne woowam bii bu ko woo waroon na may yeneen ñoom Mbaye Diagne chance ok parce que il faut nga ubbi buntu yëpp mu nekk concurrence bu rëy ku nekk xam ne place yi ça coûte très cher mais doo ñëw di woo même personne à propos de ça sax à la fin soo daanelee parce que Mbaye Diagne indi ko après moom mu xam ne beneen yoon day jouer keneen xam ku nekk xam ne koo dugalul sama morom mën na la remplacer man sama xalaat quoi. bon à propos de ça sax am na ñaari boy yu nekk Le Havre temps yi maa ngi doon gis gars yi di si coow quoi moom maanaam kenn si ñoom ñaar am na place ci équipe bi Rasoul Ndiaye ak Soumaré moom temps yi mi dugal rek saa yi dem rek dugaloon na moom tamit ngan ni match la def te temps yi di dugal di passe décisif am bon man du ma ci mën a wax lu bëri ndax du ma leen kii du ma suivre Le Havre mais man soo xool stats yi tamit mën naa ni te dugal Ligue 1 tamit dafa kaa yomb noonu dinaa leen gën a seetlu nag ñaari boy yi ndax ay boy yu intéressant lañ te maa ngi dégg gars yi tamit di leen di wax ci ñaari boy yi quoi. si man Rasoul moom seeraan naa ko. kii Soumaré moom dama koy dinaa gis nii rek mais nekkul ko am baax naa mais Rasoul xam nga ñëw na équipe nationale ñaari match am na match bu ñu doon woo suñu équipe B bi boobu woo nañ ko il a joué am na tam benn match boo xam ne nii woo na mais équipe nationale A bi ba léegi ñëwagu si.
soo rasul ngandin jour la on a besoin de lui ba pare xale la quoi. Xale xam la, naa surtout avec le loolu. temps moom dinañ ko intégrer si équipe bi comme ñëpp ah. waaw mi ngi goog su ko defee ñu jox leen rendez-vous semaine prochaine incha allah après match Sénégal bi def épisode fii nii ci studio bi ñëw analyser ñaari match yi ñëw feete suñu qualification balaa boobu xam naa on espère ñu confirmer match Brésil bi su ko defee ñu daal di commencer organisation yi am nañ beneen face à face tamit si wàllu lamb bu waroon am fii London. waaw combat Eumeu Sène bi ah. combat Eumeu Sène ak Ada Fass fii lañ koy defee. waa ci diaspora mais ñun temps yi am nañ cër de. waa diaspora ñëw dañuy fekk si quoi. ay match Sénégal ay face à face London moo fi neex moo ko yor. capital bi fii la léegi moom képp bëgg dox sa événement fii la neex fii la soo ñoom dinañ fi ñëw le 19 décembre fi la ñuy defee dina amaale benn tànnibéer bu neex xam nga man moom kiiwuma tànnibéer mais moom mooy loolu kii moo koy fecci boobu kii Banaya kii nekk si Wally Seck ama du ma nekkuma kiiwu musique mais moom moo koy fecc tànnibéer yaa xam yooyu de non yaa xam yooyu de waa diaspora event ñëw tëgg le 19 décembre Ada Fass ak Eumeu Sène face to face ñi si woo ñëpp gars yi ñëw Sénégal taay si nga mais saa waay sa accréditation yi fu mu toll gars foog ñu dem yëngal non ñun ak match Sénégal ñun part lañ si am foog ñu yëngal Sénégal tamit pareil part lañ si am dañuy wàcc suuf comme ñëpp waaw Londres moom léegi kenn warul tëgg dara c'est joxuñu suñu cër ñoo bii 221 so you call you all guys to support jaajëf kon sama gars yi xam naa rendez-vous semaine prochaine inchallah ok subscribe like partager waaw deneen commentaire yéen lu tax commentaire too leen vidéo yi dugg ngeen xool deneen commentaire waaw loolu ñoo si war a jàpp comme ñëpp daal pour man loolu yéen soo si jaabee am seen team comme ñëpp am ñu la ñu waxal comme dëkk yëpp waaw suñu amee doole ngeen am doole ay sama gars yi kon jaajëf bége à la prochaine Ay woma